bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa anzira xalxa wa rasaya wa jinna wa saytaane wal balaya maha balaayi wa maha amradi wa bridatan xaaduli enradi asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñuy topp saa su ne ci seen télévision Lamp Fall ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Muxtaar di ñaan sunu borom dalu ko fa yàggal bu baax a baax a baax di ñaan sama borom wéral ko te kàttanal ko ba li mu yéenee liggéeyal Cheikhul Khadim sunu borom kàttanal ko ba mu liggéey ci lu kawe njortam ci barke Serigne Touba Cheikhul Khadim di ziar bu baax ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sunu borom dalu ko fa yàggal bu baax a baax ba yéeneem ak pas-pasam ci liggéeyal maamam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall waaye way juróom wa Serigne Modou Moustapha Fall noo ngi ñaan sunu borom kàttanal ko bu baax a baax di ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu ñuy topp jotaay bi yàlla nañ ci dajee ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine di ziar bu baax a baax mboole mbokk yi nga xam ne saa su ne ñu ngi topp saa bu talaata jotee rek ci waxtu wi ñu bàyyi xel seen télévision Lamp Fall ci seen jotaay bu am solo bii nga xam ne mooy Jazboul Mouride ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ne tey nag ñu delluwaat ci groupe bu njëkk ba ni ñu koy waxee saa su ne mag ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu royukaay ñoom ñañu Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall joxoñ ndax ku ne xam na ne yoon wi fii mu àgg tey ñoom ñoo ko fi àggale ndax lépp rek pas-pas bi nga xam ne wane nañ ko ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim te mag ñooñu nag ku leen tudd rek tudd ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina moo tax tey nag ñu indiwaat sunu wayjur bu baax wi nga xam ne kenn du ko présenté kenn mas na fee jaar defe naa benn jotaay tey nag ñu sàkkuwaat mu ñaareel ko muy Serigne Malick Sarr Serigne Malick Sarr bàyyi ko Kaolack di doon bàyyi Modou Sarr matt nag bokkoon ci mag ñi nekkoon gébbu ci maam Cheikh Ibrahima Fall léegi rek ci yoon wi la may leeral na ma waajuram daanaka ak ñoom Baye Thierno Sall ak Baye Mor Ndiaye tombu deel ñoom ak Baye Mor Ndiaye dànq wala boog Baye Daouda Gueye Baxdaas Baye Makhoudia Mesere ñoo bokkoon nekk ci daara yi Cheikh Ibra daanaka mën naa leen ne daara yu mujj yi nga xam ne jamono jooja ak bi Cheikh Ibra wàccee sax xëy na du soree waaye lépp rek dana ko leeral waajuram ba nag ñëwoon njaarim tërbiya maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw bi ko Cheikh Ibra wàccee gébbu mu fekk si wat ko njaarim ba lu bëri fekke na ko ci taay maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine muy Baye Modou Sarr matt yoroon matt mi ci kër Cheikh Ibrahima Fall ci surtout daara yi gébbu xam naa dana ci indi ay leeral incha allah moom lañ seqal tey jotaay bi moom nag muy jëwriñ ni Serigne Modou Ablaye Fall Ndar fële ca Kaolack di jàmbaar joo xamante ni bi defe naa ku ko fekk gis liggéeyam xam ne Cheikh Ibrahima rek ko ñor mi ngi ma koy wax léegi rek ci yoon bi ñuy ñëw waaye tamit sëñ Aline Badara saa su ne it ñu feggoog moom ci jotaay bi moom itam muy koo xam ne yoon wi rek ko ñor ak yaatal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan ñu dalal sunu gan gi door a tàbbi ci biir waxtaan bismillah jërëjëf Serigne Mamour Ndaw aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraay barki maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi am mbégte dellu siwaat si jotaay bu màgg bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di ko si waxtaanee ngir mën a jëriñu si moom di si ziar bu baax Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke mi toog jotaay ak Serigne Touba Xaadim Rasul sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér waaye di ziar ak a ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér waaye di beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngunda Fall di sunu yaakaar tey ak ëllëg sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi. di am mbégte sëñ Mamour bu baax a baax di bokkaat ak yow tey ji jotaay bi nga xamante ni bëgguñu xamuñu gëmuñu ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall. miñ si waxtaanee. di ñaan mu teel ñu boppam bu baax a baax te dool ñu sutura. waaye di am mbégte bu baax a baax di ziar sunu baay ni nga ko waxee rek nga xamante ni teew na fi benn yoon teewaay bu am solo. di sunu baay Malick Sarr. nekk si ay yitte yu xat nag. waaye kiñ ko woo rek moom moo ko jar moo tax mu bàyyi ko Kaolack daal di ñëw teew si jotaay bi lépp lu mu si wax yàlla nañ suñu borom may dégg yi ak jariñoo gi barki maam Cheikh Ibrahima Fall di dalal jàmm mbokki taalibe yi tubarkalla jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim ci nuyoo bu am solo boobu Baye Malick Fall ñu jox la kàddu nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñoom waaw barkeb Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di balu ñëpp tey tàmbale ci nuyu bi Serigne Cheikh Jëmb Fall di nuyu Cheikh Modou Abdoulaye Fall sunu bunt ci Cheikh Ibrahima Fall di wax ne nuyoo yooyu bu ñu leen ko joxee nag ñoom nuyoo yi nañ ñu ko joxal Cheikh Sidi Mokhtar xalifa général di Mouride di siyaare bu baax nag sunu xarit sunu sëriñ Cheikh Bintu Fall di siyaare it bam bu baax a baax sunu sëriñ ya nga xam ne dañoo dëkk ak noonu fa Kaolack di sëriñ Mortala moom Cheikh Serif Assane Fall ak sëriñ Modou Mbacke Diaw waaye di siyaare bu baax bokki taalibe bi yëpp di leen siyaare yéen itam ci jataay yi nga xam ne da ngeen koy jataay ak Baye Fall yëpp ndax bëgg yoon wi luñ ci mën a leeral rek ñu di ko leeral kon noo ngi ñaan yàlla nañu yàlla dimbali te jàppaleenu ci doole Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ba li ngeen ciy sàkku lu nu ci man ñoo defal leen ko ba ni ngeen ko bëggee ngeen amee ko nii ci doole Cheikh Ibrahima Fall di nuyu borom kër gi bu baax nag di ko siyaare xañ na ci kanam dañ ci gën a dolliwaat bu baax a baax ndax moom li muy def nii bu ko ñëpp loolu def ba tey liñ bëgg am nañ ko ngeen jéggal ñu jërëjëf Baye Malick Sarr macha allah ci nuyoo bu am solo boobu sëñ Aline Badara dégg nga li mu wax nee na lii ñu nekk bu ci ñëpp nekkoon rek liñ bëgg am nañ ko te dara génn ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall moo wane yoon wi nga xam ni moom la ñuy jariñoo ci Serigne Touba Cheikhul Khadim ndax mas naa wax ci benn gis naa ci waxtaanu Murid Sadikh sëñ Mouride Mak sa sang bu baax ba wax ne Cheikh Ibrahima nee na yoonu sëñ Bamba yi maay royukaay bi nee na ku ma jéggi weesu nga dig mi to ko ak sewul maa ngi waaw daan ne wax ne ku bëgg ci lii sëñ Bamba am man Ibrahima Fall nii ma def ngay def kon ni mu def moom mooy liggéeyal sëñ Touba rek liggéey boobu nag ku ne xam ne ne Touba jamono ji ñi ngi ci liggéey bu am solo muy université bi nga xam ne Cheikh Sidi Mokhtar teg na ko ci loxal sëñ Amdi Khady Fall ngir mu liggéeyal ko fa daaree Alxuraan daara jooju nag du ñàkk xëy na jamono yi ci ginnaaw gis ngeen tegu xeer wi nga xam ni Serigne Moustapha mu sëñ Abdou Khadir ñëwoon na teg ko xeer wa ci dimanche bi passé wala boog dimanche yële passé mu waxtaan fa waxtaan bu am solo ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall teew na fa ànd ko mbokki taalibe bi yëpp xëy sëriñ bi nag mi ngi soññewaat ba tey ci liggéey bi moom ma nga ca rek keroog bi ñu tegee xeer wi la tàmbali fondation bi moom keroog bi sëñ bi tegee xeer wi rek moom daal di continuer moom delluwaatu këram ba fii mu ne fii ak àggut defe naa ne du fa jóg foofu nag kon mooy yoon wi liggéey rek la sëñ Aline Badara du ñàkk xam naa loo ci tàbbal bala ñoo dugg nag ci Baye Malick ndax tey moom dañoo namul groupe bu njëkk ba mag ña nga xam ne Cheikh Ibrahima nee na rek nga daan dégg ci ñoom waaw Cheikh Ibrahima nee na rek te Baye Malick am na ñum ci jamonoon teel mi ngi may wax léegi rek digganteem ak Baye Mor Ndiaye tomb del ci Kaolack du ñàkk yooyu yëpp dana ci mën a leeral te dara du ci génn Cheikh Ibrahima nag ndax Cheikh Ibrahima mooy royukaay bi te it mooy ki nga xam ne Sëñ Touba ñu ko joxoñ waxoon naa bis ni Serigne Touba wax na fa njaareem ne fu mu bëtt fu nekk na yat leen ko ëpp ndax fu mu jaar aw yoon la bismillah jërëjëf sëñ Mamou macha allah di ziar bu baax a baax nag ak a ñaanal Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Sirif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom moo mottali naal bii nga xamante ni Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér teg na ko ci loxoom muy ni nga ko waxee daaree alquran bi nga xamante ni rek moo nekk ci maanaam lenn ci université bi nekk université Khadim Rasoul bi nekk ci Touba te ñëpp dégg si làmmiñu Cheikh Sidi Mokhtar mu xam le ni kat liggéey bu ko ñor la comme liggéey jumaay Touba ak Masalikul Jinaan ñi nga xamante ni moom la sumbandoo yëpp yàlla na àgg ba mu naal yeneen naal moom ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la si àndal kon sëñ Amdi Khady ni nga ko waxee moom jëf la xam moom wax dëgg yàlla te ni nga ko waxee ba mu ko wootee ba léegi mu nga fa moom ak njaboot gépp nag di si ziar bu baax a baax maam Cheikh Khady Faye waaye di si ziar bu baax a baax maam Lamp Fall di si ziar bu baax a baax nag sëñ Abdou Chakour Fall moom Cheikh Sirif Assane di si ziar bu baax maam Ngunda Fall ak mboolem njaboot gi rek bàyyi wuñ kenn Baye Moustapha Seck Baye Fall mi nga xamante ne mu ngi si ndigal la tey bàyyi xel jotaay bi nu ngi koy ziar bu baax a baax nga xam ni mu ngoog Baye Moussa sëñ Moussa ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Moussa moom sëñ Mbacke Fall jëwriñ Baye Cheikh Khady defal yàlla Baye defal yàlla maanaam mboolem seen rek bàyyi wuñ kenn njabootuk Cheikh Sirif Assane gi nga xamante ni ñoom jëf rek lañu xam ak liggéey kon liggéey baa ngi noonu yoonu liggéeyal Serigne Touba ngi noonu ñoom na xaaruñu kenn ku ñëw fekk leen si liggéey bi nga xamante ni duñ fa jógee ca daara ji noppiwul ni nga ko waxee kon ñun ñëpp nañ si bokk rek ànd liggéeyal Serigne Touba si ndigal yi nga xamante ni ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar la sëñ Mamadou tubarkalla jërëjëf sëñ Aline Badara Baye Malick xam naa dañuy daal di dugg ca mag ña rek waaw mag ña nag moom xam naa ne tey dañuy tàmbalee ci Baye Mouride Sarr mat waaw
di waajuram. waaw di waajuram def naa Cheikh Ibra ab diir ci gébb fekkiwaat na ko njaarim wax nga ma ne ma bi fi Cheikh Ibra di mujj nekkoon na fa ak moom ba bi Cheikh Ibra demee am na jotaay yu mu fi bàyyi ak Serigne Moustapha Fall waaw ndax Baye Malick Fall Jaga xam nga léeg-léeg wolof wala nun dañuy faral di wax naan kenn mënut a wax sa waajur waaye nañ jàpp ne ñoom ñii ñuy waxal waajur lañ si ñoom gaa waaye sëriñ lañ si ñoom kon mun nañ see wax lu bari si diggante mag ko maam Cheikh Ibrahima jërëjëf noo ngi santaat yàlla bu baax di leen santaat te di leen ñaanal te ñaanal képp ku ñuy dégg ñu jéggalu nag ci baat bi bu ñu ko déggee xaw gee dee da fekkoon maa ngi la koy wax léegi waaw ci yenn yitte yoo xam ne am na ñoo xam ne tey bu ñu séenee ñu toog fi dañu naan ah Baye Mak di nangam waaye lépp Cheikh Ibrahima Fall jar na ko ndeysaan suñ dee waxtaan nag ci magu Cheikh Ibrahima Baye Sarr day mooy sama waajur man am na nag mag ñu ko mag ak ñu fi nekk ndax bu ñu doon waxtaan ci magu waa kër Cheikh Ibrahima yi dañuy tàmbalee ci maam Seynabou Ndiaye maam Seynabou Ndiaye kooku mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall waaye mën nga ne mooy taalibe bi buy jëkk ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ndax maam Seynabou Ndiaye mooy waajuru Cheikh Ibra waaye maam Seynabou Ndiaye daf doon liggéeyal Serigne Touba tërbiya na ko da ko tërbiya ànd ak soxna Astu Diop doomam soxna Astu Diop doom rakki maam Cheikh Ibrahima Fall la ñoo bokk ndey maam Seynabou Ndiaye moo ko mooy waajuram maam Seynabou Ndiaye moomu nag moo daan fóotal Serigne Touba sama bàyyi nee na soxna Astu Diop nee na ko Mat Sarr saa bay ndee ma ne ko Fall mu ne ko bu ma masa ànd ak sama ndey ñu jël yére aji màgg ji ndax sama bàyyi aji màgg ji la daan wooye Sëñ Touba suñ masaa jël yére aji màgg ji dem fóoti ko ba ñëw bu ñuy indi yére yi nee nga gis sëñ Modou Ablaye Fall bu màggal jotee bu dee yóbbu addiyee boole ci ay dampe yu mag ay saaku yoo xam ne dañuy def ay yére ñu def ci yére yu mel ni seen yére yi yu baax yu bari lool loolu la maam Seydou Ndiaye daan def bu daan yóbbu póotum aji màgg ci da daan yenn waare am nag ñu mu àndal ak soxna su Jóob doomam ñu daal di dem bu ñu demee bu ñu joxee aji màgg ji póot mi ba noppi ñu daal di fab nag yére yooyu mu yóbbaale woon ñëpp ñu nekk ci jaareem ci biir kër gi ak ñi génn ci biir kër gi ak ñoo fa jege ñëpp kenn ku ne ñu jox la koddaay sama baay nee na Cheikh Ibra soxna su Jóob nee na mas na am benn bés boo xam ne bi ñu yóbbu póot mi fekk aji màgg ji di nekk ci ay tombam di tomb ñu fa póot mi teg fii sukk fi kanamam nee na ñuy teg póot mi di teg di sëgg noonu Serigne Touba di tomb ay tomba ba yàgg mu yëkkati boppam daan ne ko sunu ndey noonu la ko daan wooyee waaw noonu la ko wooyee keroog de li ma sama mbay nettali sunu ndey sama mbay nee na soxna su Jóob nee na soxna si fab boppam teg fi suuf da ko yokkay dul sa lay sab jaam rek lan mun ko wax nga dëgg waaye yombal xeyam ñaar rek nga fay gis te kenn ki yaay ndeyam waaw loolu ko sëñ Tuubaa mu ne ko yombal xeyam ne ñaar rek nga fay gis te kenn ki yaay ndeyam kon kooku bu ñu leextaanee mag ñi ci moom la ñu tàmbalee dafay jégalu nag mooy la ci des nag li ngeen wax nag waajur woowu itam am nañu ko mag ndax li ma la wax léegi rek moom mu nga joxe boppam Cheikh Rafal kees ànd ak magam Mat Sarr Jalan waaw kees dañ joxe boppam ànd ak Mat Sarr Jalan wala man ca sa sang ba Serigne Cheikh Ngounda Fall boo ko ni ana kër Baye Mat Sarr wala doomi Baye Mat Sarr Cheikh Sarr mu ne kër gaa nga nii ñoo jàkkaarloo wér na Mat Sarr Jalan waaw Cheikh Ngounda ñoo koy siyaare bu baax suñu lépp bu baax waaw mi ngi nii dégg mi ngi ni seetaan xam nañ ko bu baax ci bëggam Cheikh Ibra ak taxawaayu Cheikh Ibra waaw la ci des bu jar sax dugg nañ ko bàyyi Thiès la ñu jébbaloo Thiès la jébbaloo fan la ñu jógee waaw moo magam ji ñuy wax Amadou Sarr Jalam fekk ñoom sëñ Mor Diouf Jatti mooy seen nijaay sëñ Mor Diouf Jatti maam la ci man ndax mooy nijaay sama baay ñoom sëñ Mor Diouf Jatti sëñ Mor Diouf Jatti taalib bépp maam Thierno Birahim la borom Daaru Mooti mooy seen nijaay fa la ñu joxoon seen bopp booba jamono murit xeweegul nii melagul nii landeegul nii ba nga xam ne Cheikh Ibra Fall ñëw na nag Thiès jóge ci tudd Gànjul woowu ak Ndarak noonu ñëw Thiès ñu ngi daan 1906 ñu naan 5 ak lu mu ci mën a doon bi mu ñëwee la Amadou Sarr jóg nag ànd ak Tamsir Mamour Sarr ndax sama bàyyi Tamsir Mamour Sarr la tuddoon maanaam Tamsir ji sax jàng waa ko ci yóbbu waaye Mamour Sarr moo doon tur wi magam moo doon tudd Amadou Sarr Jalam mu ñëw nag jéblu ci Cheikh Ibra Fall ci Thiès ànd ak magam jooju
Cheikh Ibrahima nag boole koog magam yi muy liggéey di jox magam di bay di jox magam di màjjal di jox magam lu mu am jox magam yem ci magam di dem ak moom ba Cheikh Ibrahima Fall jógee nag Thiès dem Njaareem magam ji nag des foofu di liggéey di fa di dem di dellu si waat di ko fekk si mu am benn bis rek xam naa yàlla xiir ko ci mu ni moom daal Cheikh Ibrahima daal xam nga jëmmam ko miin te xam ko defe naa dafa neex ba doo ko mën a muñ mu daal dafay bàyyi ko nag daal di ñëw Njaareem jox boppam Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee jox boppam Cheikh Ibrahima sama mbay ni Cheikh Rafal dafa mel ni sax ku ma fàtte ni ma na nga tudd ma ne ko Mamour Sarr Tamsir Mamour Sarr mu ni déet xalaat Mamoun ba Mahmoud ndeysaan nee na Baye Ibrahima Yacine Fall moo ko ni Mamoun ak Mahmoud lépp Mamadou la ñu wooyee sama Baye foofu ci kër Cheikh Ibrahima nag Mamadou Sarr waaye ba muy ñëw ma nga tuddoon Tafsir Mamour Sarr ba muy jóge Kees ndeysaan waaw léegi nag mu dem Gébbu Fall fa la nekkoon di fa liggéeyal Cheikh Ibrahima am na fa ay at ba Baye Mor Ñang moom soxna mi yoroon soxna Roqee Fall Baye Mor Ñang Tayba Mbay Baye Mor Ñang Tayba Baye sëñ Amdi Ñang mais nu ngi koy siyaare nga ko tudd mag ñi tudd doomi mag ñi nu ngi koy siyaare sëñ Amdi Ñang waaw sëñ Amdi Ñang bu baax soxna Roqee Fall moom soxna Roqee moo doon xaral Cheikh Ibrahima sëñ Modou Ablaye Fall nee na ma Cheikh Ibrahima Fall ñett ko daan xaral ñoo ko mos a xaral matt di nga xam ne ñoo ne ci kër gi ñi ñeneen matt di indi nag wala ñuy siyaare si bari na waaye ñett daal la ma sëñ Modou Ablaye ñi ñoo ko xaral muy sëñ Fallou Fall ab taawam te ku tudd magi Cheikh Ibrahima tudd sëñ Fallou Fall waaw ñoom moo ko jëkkoon di xaral matt ginnaaw ba sëñ Mor ñag ginnaaw ba sama wayjur man kon loolu moom bokk na ci loo xam ne am na ko ci lekk si lépp it bari na ndax lu baree bari loo xam ne làmboo na ko ci kër gi di ko ci def foofu la nekk ba yu bare bari mu di ko ci mu fekkee ko ci yu bare bari ñu wax ko ci maa ngi lay wax léegi ni Cheikh Ibrahima ma ngi nettali kon ginnaaw maa ngi sax la ñuy wax rek dañuy indiwaat beneen mag muy Serigne Fallou Fall desuwaat ci Serigne Fallou Fall moom Cheikh Ibrahima ndeysaan ndax ku tudd mag tudd ko mooy magi mag ña mooy magi mag ñi Serigne Fallou Fall moomu bi mu demee soldat bu njëkk 14 ba nga xam ni ña fa nekkoon ñëpp yàlla wàññi ko nañu soldat ci jël siwaat ay 18 ak yooyu di jël siwaat aw nit te mbooleem koo xam ne kii yaa ngi woon ci réew bi di kilifa tubaab bi laajoon na la sa doom waaye sa waa kër Cheikh Ibrahima nag moo fam ñetti doomam ñu dem soldat waaye amul ci menn mag nag moo xam ne mii nee woon nga ci réew mi yoonu murid weeg ñi doonu murid yëpp tubaab bi laajoon na la mbooloo li si tubaab bi jublu woon nag mooy bi mu yóbboo nit ñu yi te ñu gaaw a dee mu ne su ma yóbboo doomi sëriñ si ginnaaw sëriñ si am nañu xam-xam xam ne ñoom dañ leen fa mën a ñaanal moo taxoon ñu bëgg doomi sëriñ si waaye bu mu dikk ñetti doomi Cheikh Ibrahima dem waaw ñetti doomi Cheikh Ibrahima dem waaw sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Bassirou Fall waaw léegi nag loolu mooy njàmbaaru Cheikh Ibrahima ndax du moom dong lañ laaj mbooloo waaye sama baay nee na waxtu yooyu da nga daan gis ñoo xam ne seeni doom la leen di tee dem ñooy fexe ba du dem taalibe yi itam nëbb seeni mbooloo nëbb seen maanaam seen bàyyi nëbb leen ci teen yu gàtt yi wala yenn kàmb yi wala yenn dédd yi yu lëndëm yi wala yenn barab yi nga xam ne daal duñ fa neex a gis ñeneen ñi dagg seeni barab ngir bañ a dem soldaar sëñ Tuubaa daal di wax Cheikh Ibra Fall ne ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa bëgg tubaab bi lii muy laaj ci ay soldat nga fexe ma am ko sama baay nee na Cheikh Ibra Fall dafa daal wax ne ci la jàmm bu bii war naa cee toll may bu bii war naa cee toll maanaam war na ma toll ci solu soldat nga xam moo si jiitu bu waaw léegi nag sama baay nee na jàmm jeex ñëpp ni nag dañuy dem soldat ñi gëm Cheikh Ibra Fall ba ñu mat mbooloo ba tubaab bi ëpp na Cheikh Ibra mu ëppoon mbooloo ñëpp wér na waaw mu ëppoon mbooloo ñëpp moo ëppoon alal ñëpp ci jamono jooja moo ëpp man ñëpp mbooloo mi bari ba ñu ba ëpp tubaab bi ni ëpp na ñu ne ko nag du doy sama baay nee na ñu daal di solu nag ba ñëpp solu Cheikh Ibra Fall ni tubaab bi solal leen nag kon ne ku ne nga solal ko ñu solal leen ba ñëpp sol seeni yére ñu jóge nag am na ci ki ñuy wax Baye Seck Gaye Ndiaye waaw wala moom te mag ñi la woon moom itam te mag ñi la Baye Seck Gaye Ndiaye Baye Seck Gaye Ndiaye moom soldat moo gën a kiimaani bi muy dem soldat am na juróom-benn fukkan Baye Seck Gaye Ndiaye bi muy dem soldat am na juróom-benn fukkan mag mu bokk ci ñoom ma ko wax lu waral nu bàyyi ko mu dem loolu mooy kiimaan bi ndax góor gi baax na xam nga ne soldat bi daal góor gi baax na kooku benn affaire te moom bi mu nee day dem ñu ne ko ñu ni nangam ñenn ñi ah mu góor gi nangam ak nangam bi tubaab bi seesa dañu góor gi baax na waaye Baye Seck nee na li ko tax a dem soldat mooy sëñ Fallou Fall la doon yóbbawaat da doon delloo
maanaam sëñ Fallou Fall maa ngi jéggul ci waxin wi ak ñeneen ñi déggin wi bismillah waaw mooy yonti yàlla xulaar Baye Seck ko wax maa nga ma ko wax ca Gaye Ndiaye nee na sëñ Fallou Fall mooy yonti yàlla xulaar ku wax loolu Baye Seck Gandiaye Baye Seck Gaye Ndiaye ko wax nee na nag bi muy moo tax bi muy delluwaat nag mu àndaat ak moom delloowaat sëñ Fallou ca géej ga waaye lii kéemaa ne mooy mbooloo mii ma la wax seen bari gi bi ñu jógee fii ci kër Cheikh jëm ci gaar bi war a jëm si nii saw foofu ay problème dama bàyyi ne góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp a ngi dar tubaab bi ñu cercalé leen ndax lan bari gu ñu bari ak itam romb seeni bokk ñii jooy romb seeni bokk ñii di métitlu ñoo ngi naan waaye ñoom ñoo ngi wax nag yenn cant gu neex ñoo ngi dem géeje bàyyi mbàkke balla xamuñu dem dee ca xamuñu dem dellu si dañuy soldaaru ngir mbàkke balla yaay bul jooy bàyyi bul jaaxle dañuy dem géej ngir mbàkke balla te ku nu téere naan muy saafara dañuy dem géej ngir mbàkke balla sax bàyyi neen loolu la ñuy def ba ñëw tëngee te bi ñëwee tëngee ci camp bi nag ñu yàlla di fi yóbbu ñun ñëpp tubaab bi nag seet ci li mu bëgg tànn ba li mu soxla pour mu dem ñi ci des mu leen bu leen yéeg sax bay demoon nee na wala danaa war a ñàkk fii demut sax nag ndax booba mbir mi ëpp na waaye yóbbu na leen ñoom ñëpp nag tëngee yóbbu leen ci camp gaare leen fa daal léegi nag bu toogee ba mu yàgg rek ñu seen pakk bii ñëw nga xam ne sax bay nee na pakk bi yéexee ñëw dañ naan daal dëgg ñu day kii man waaye ñi dégguñ ba tey maanaam dañuy bëgg ñi jëkk a dem dee bañ remplacer leen parce que bala ñoo mën a dem il faut ñee dañoo wàññiku mbaa ñu dee ba jeex mbaa ñu wàññiku lool loolu tubaab di wax renfort waaw renfort boobu nag ñoom dañ ko yàkkamti daal di wax ne gars yi dañoo dëggal bopp man da xamul tax dégguñ ba tey nee na bu ñu seenee pakk bi di ñëw ku ne da koy taxaw nee na monsieur moi waaw maanaam xam naa monsieur moi nee loolu lañ leen jàngaloon monsieur moi leen su ko defee ñuy seet di tànn ba fabaat dañ bëgg ñi sax ñu bàyyi leen fi nii lii leen ñuy def ba ñu guerre bi jeex na bi dee guerre bi jeex nag ñi fi des demuñu ñooñu gàcc lañ am Serigne Fallou Fall nag moo jiite soldat soosa ndax ñu ngi sant bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall ndax nit la ko xam ni ku bëgg Cheikh Ibrahima la ku bëgg ay maamam la ku bëgg ay waajuram fii ne mi ngi xalaat ak niseur Serigne Fallou Fall 1918 bi mu demoon 1918 2018 bi bu ñëwee mu defal ko centenaire boo xam ne dina ko def ca Ndar gi nga xam ne fa la gane àdduna dina ko def ci njaareem gi mu jóge dina ko def ci Dakar dina ko def ca France dañ ko war di fàttaliku bu baax waaw dañ ko war di fàttaliku ndax boo dee xool moo njëkk a solu mën naa leen ci jamono jooja ba pare des fa di doomi kilifa ndax 1918 boobu nga wax ci la solu ànd ak sëñ Modou Gueye Fall moom daanaka benn yoon la dellu si conseil delluwaat des fa waaw te bu Cheikh Ibra sax waxoo na ne Fallou Fall mais di dem xam na ne du dellusiwaat te tiitu ko sax loolu so dama ciy leeral ni Cheikh Ibra Fall bi muy gor Touba Cheikh Ibra Fall moo gor Touba moo gor Darou Salaam waaw Cheikh Ibra Fall moo gor Touba moo gor Darou Salaam bi muy gor Touba sama baay nee na Cheikh Ibra Fall nee na bi may gor Touba bay toll ci diggante jullikaay yi bu ak fee Cheikh Ibra Fall di noppaloo nee na sëñ Fallou Fall loolu baatin la fa la ma fekk ak satalaam ne ma waaw jox ma satala gi ne ma naan ko foo jóge doom mu ne ma ci géej gi waaw ma ne ko foo jëm mu ne ma ci géej gi mu ne ko kuy sa waajur bu jigéen mu ne ma Fat Fall Wade mu ne ko bu góor mu ne ma Ibra Fall moo tax digganteem ak géej dara bul faa dox waaw Serigne Fall kon kooku bokk na ci mag ñi tudd ngeen ay mag léegi itam danañ dellusiwaat sax tuuti ñu bàyyi Malick tuuti mu daal ko sëñ Aline Badara waaw sëñ Baye Malick de mel na ni moom Baye Malick fu mu tàbbee macha allah kii man la ndax li ma wax si njëlmeen bi mag ñi mënunoo ñàkk ndax waxtaane leen mooy yokk suñu pas-pas ñun ndaw ñi te it wax ji li ma ko waxee woon si Baye Moustapha Seck di ko ziar bu baax a baax ak mag ñi fi jaar xel bu baax nag waaw mu ngi ñuy bàyyi xel ni mu koy ziar bu baax a baax moom si jotaay bi la bokk xam nga wax ba wax jeex moom wax ni saa bàyyi nee na ma
yaakaar naa ni gis lu ko gën a wër de xanaa dina xaw a tumuranke lool te it sëñ Mamour xam nga ba nga koy présenté moom Baye Malick Sarr yaa ngi ni mooy Baye Mout Sarr mat mooy waajuram loolu li ñu siy jàngatee bu ndaw rek da ngay dégg léeg-léeg ñun la Baye Omar Ba nga dégg ñu naan la Baye Mout Thiam nag di dégg Baye Cheikh Baye Yaaram nga xamante ni xoolal Cheikh Ibrahima ni mu organisé woon ñi nekk si wetam ñii groupe bi ñooy nekk barab sàngam ñoom lii rek mooy doon seenu xëy ak seenu ngont si la seen ngërëm nekk ñii ñooy xëy si benn barab ñuy xëy si barab ndax yaa ngi dégg Baye Omar Ba ñu ngi ziar bu baax Baye Amdi Baye Lamp ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom Baye Omar ak Baye di si ziaraale Baye Khalifa Fall nga xamante ni moom Cheikh Ibra am na si jamono joo xamante ni maanaam toppatoo baa yi nekk ca wanagam rek daanaka lu si bëri moom la ko woon te it baa yooyu toppatoo ko am kéemaan yu bëri yoo xamante ni moo si nekk Baye mu ci am nag nga xamante ni moom lépp lu jëm si wàllu nag yi moo koy toppatoo kon mbooloo mi lu ñu bari fu si nekk jël na ab mbooloo yóbbu leen ni leen lii kat moo doon seenu xëy seenu gont si la seen ngërëm nekk ut ab jëwriñ teg ko fa si wàllu ga ndax sànq dégg nga ko mu ne mbooloo mu bari mi waaye mbooloo mi lu ñuy bari li tubaab naan xam na nu mu leen di gérer ba ci ku si nekk yaakaar naa ne fi nga war a tegu nga si bu baax a baax kon loolu li ñu siy jàngatee sëñ Mamour ba ci alal ju bari ji moom jarul sori ndax chaque jour damay wax naan koo xamante ne bu ñu ko doon xayma suñu jamono ji milliardaire la woon ci wàllu alal bu ñu mën a teg loxo xam nga si dara xam nga yaakaar naa ni ak wàllu titre foncier kon Cheikh Ibra ci ñu ëppoon alal ci réew mi bu ko ëppalewul woon ci la nekkoon nga xamante ni alalam jooju kenn rek ko moom muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba ni mu fiy jógee lépp la yët sëñ Modou Moussa Mbacké ndax loolu du ñu noppi di koy wax ndax loolu maanaam dafa tumuranke si histoire ba nga xamante ne juróom-ñeent fukk rek moom la ñu mën a laal ni lii kat moom la fi Cheikh Ibra bàyyi ci alal te loolu it ba mu ko fiy bàyyi dafa am sabab mooy dañu ba muy ñëw daanaka si mujjanteel gi la yoo xam naa ni wax nañ ko fi ba tàyyi kon mbooloo mu bari mi organisation Cheikh Ibra tey jii nii war nañ see mën a jàngataat bu baax a baax ba si doxantoom ni ñu koy waxee ni mu daan doxantoo ca Ndar nga xamante ni bu daan jëm si kilifa yoo xamante ne xëy na dañoo jàpp seenu xam-xam wala ñu naw ko bu boobaa day xool ñi nga xamante ni day segg bu boobaa ñi muy àndal ak sàppe yi nga xamante ni moom la ñuy def waaye bu daan doxantu nag doxantu bi day def ñetti sàppe nga xamante ni ndaama yi ñooy njëkk si sàppe bu njëkk gi ñeneen ñu dugg doomu yi ñooy nekk si ñaareelu sàpp bi ñeneen njool ñi nekk si beneen sàpp ba mu doon doxantu bu rafet boo xamante ni ñëpp dañ ko daan xemmem di ko seetaan kon nag ku jekk woon jamonoom la waaye lépp loo si mën di jàngatee mooy organisation yi am si këram moo tax léeg-léeg ngay dégg yenn dàkkantal yi si mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko toppoon fi may daanee sëñ Mamour mooy li mu wax sànq ndeysaan soriloo nañu bare mooy ba mu naan mag ñi way yiñ doon way nga xamante ni demuñu ngir ragal dee wala demuñu ngir ñeme dund wala ñoom daal ndigaluk sëriñ bi nga xamante ni jug na rek moom moo leen yitteel xamuñu ki nga xamante ni moom la ñuy dem jëfali ndax sëriñ bi la ñuy jëfali ndax soo ko jàppee tubaab bi rek yaakaar naa ne bul foog ni ndax yegg naa lépp lu ñu fa amoon ñoom dañ koy versé waat sëriñ bi kon ñoom wutuñu fa woon alal waaye ngërëmal sëriñ bi ak kadduk sëriñ bi loolu mën nañ si jàngatee ni mag ñi ñu fonkoon ndigal la te ñu nit foofu rek la ñu war a nekk ba tubaarkàlla Serigne Badara lu am solo nga wax xam nga organisation Cheikh Ibra Fall ci biir këram loolu daanaka mi ngi ko royee ci ku tedd ki Cheikhul Khadim ndax bul fàttali ne sëriñ bi itam mbooleem ñi nga xam ni ñoo ko daan liggéeyal ci léppam ci ñooñam lañ maanaam ay taalibeem lañ daawut jéggaani dara ndax boo masaana ñëw ci kër gi am na ñooñ menuisier lañu woon ku mel ne Baye Cheikh Fall Tàkko Diop ku ci mel ne Baye Mbacke Diouf ba ci sëñ Fallou Fall mii sax bokkoon na ci ñi daan daajal ku tedd ki ay gaal ci njaareem ne woon na menuisier foofu ci pénc ma sëñ Baye Abdou Niang moom ma wax ne ma bagage yam daan liggéeyee la Serigne Touba Cheikhul Khadim di ko daajal ay gaal ak lal gis naa ko ci néeg Cheikh Moudou Fall ma Fall sama maam sama nijaay ca Touba Fall bagage yi sëñ Fallou Fall yoo xam ne daane ko liggéey la ku tedd ki Cheikhul Khadim ku mel ne ba ci wàllu ëw jaay frais yeeg lépp ñoom Baye saa xewar taal ñooñu ñëpp bokkoon nañ ci di si bu baax a baax sama nijaay ay sëñ assay mi nga xamante ni jamono ji bokk na si ñi jiite surtout Baye xewar taal yi Baye saa xewar taal ma ngoog moom bokkoon na ci ñi ko daan ëwal ku tedd ki ñu bëri kon ku nekk ak ba ci wàllum tëgg gi yëpp lu ci ne rek amoon nañu ko daan defal
loolu Cheikh Ibra it ci loolu la doon roy ci ku tedd kii ba daaw jëgaane dara ni ñu ko waxee woon ku mel ne Baye Cheikh Tall Galaw mu mag ak mu ndaw ñoo daan yore wàllu togg gi ni ñu ko waxee Baye Modou Sarr Matt ak Baye wajuru sëñ Amdi Ñang Baye Mor Ñang tey ba mbay ak ñooñu ñu daan yor bàyyi ak kenn ku nekk ak la nga daan defal Cheikh Ibra nga xam ne daanaka daaw ba ci ne ñu ko daan feesal sax gàtt yi ndax Baye Cheikh Tall Galaw maa ngi fàttaliku am na ko ma mos a wax ne ma su ma saa na ñëw njaareem nga ne ko Cheikh Ibra ñaanal ma paaka bi mu daan lewatale Cheikh Rafal gàtt yi ci la naan la ñaanal sa aaju ci paaka bi moo Baye Ibrahima Thiam ñoom paaka bi ci la ñuy génne paaka bi ñu daan lewatale Cheikh Ibra gàtt yi ak daan ko feesal ci lañ la ñaanal sa soxla ci paaka bi ngay ñaan sa soxla ñoom loolu moom defe naa ñi koy seetaan am na ci ñu mën a seere kon dañuy delluwaat ba tey ci mag ñi tudd nga gébbu sa wajur fa la tarbiya fekk na fa lu bëri ci Cheikh Ibra te lu bëri xew na foofa lenn rek ci loo ñu mën a nettali loo xam ne sa wajur fekk na ko ci Cheikh Ibra ci gébbu wala mag ñi wax ko waaw jërëjëf yéen de fii ngeen ma woo li ma wóor Cheikh Ibra Fall mooy doy ngeen fi yéen ñi sax sëkk ndax li ko waral mooy wala fi day wax ni lu waay yàgg doon ci dara waxuma lu waay sëtu ndax yow sa maam ji rek masta caa wax ba noppi soog a ñëw fii sama bàyyi nee na fa mu bind bi Cheikh Ibra Fall jub ndax Baye Cheikh Ndaw dafa niru woon Cheikh Ibra ci jëm ak taxawaay ak doxin ndax nit koo bëgg da nga koy roy sama bàyyi nag Cheikh Ibra Fall dafa am benn bis mu daal di wax ni ñuy wax naan Baye Cheikh Ndaw dalaa mën a sib maanaam mooy roy waaw ak sëñ Mor Talla Fall Cheikh Ibra Fall xëy benn bis dafa leen benn kii daal di wax ne ku ma dàq sib toog ne Baye Cheikh Ndaw jël gënn gi jël càkku si sib saa bay ne daal di génn bismillah jàmm réer ngeen ñu ne ko réer bu ñu def wàll réer leen leen loolu daan def bàyyi ma demba seen bii toog bismillah jàmm réer ngeen ñu ne réer bu ñu def wàll mu ne réer leen Baye Cheikh daal di def noonu def ni Cheikh bi daal def toog teg ñu tekkal ko pilaan bi ñu tibbaati ndab yi tibbaati ñu sib def ba noppi ñu ne sëñ Mor ñëwal sëñ Mor ñëw fab càkku si daal di dugg bismillah jàmm réer ngeen ñu réer ko lay faal mu ne réer leen ñu toog ñu tibbaati defar ba mu yegg defar ba yegg ba ñëpp xam ne mbir mi yegg na saa bàyyi ndee Sara Fall daal di ne waaw Cheikh Ndaw moo dàq sib Cheikh Ndaw moo dàq sib ndax dafa dajeg dënn bi Cheikh Ndaw moo dàq sib dafa dajeg dënn bi ndax si la ko daan tëral waaw dogguma la sax Baye Malick pour dimbali ñi ñuy seetaan ndax léeg-léeg xëy na dinañ dégg loo xam ne dinañ leen jaaxal ci déggin wa waaye lii Baye Malick wax moom am naa ci seede seede si nag Baye Cheikh Wade Ndiaye mi ngi may dégg loolu sëñ Mor Ndiaye Sala bu baax moo ma wax ne ma ci njaareem kenn ci magi taalibe yi faatu Baye Ousseynou Niang Baye Cheikh Niang gébbu ñoom Baye Cheikh Modou Fatma Fall mënoo bëri nañ mat nañ fukk ak nangam ñoo xam ne ñëpp Cheikh Ibra Fall leen yar ñu daje foofu jotaayu mag ña nag nee na maa ngi toog ci seen biir mag ñi kenn ku ne sa digganteeg Cheikh Ibra lu mu la mas a wax yaa ngi koy nettali waaye loo nettali da nga koy séeréer Ousseynou Niang ba ma Cheikh Ibra Fall ne nangam bis day Ousseynou Niang muy fekke na ko waaw parce que Baye Ousseynou Niang ci bëkk néegi la woon Baye Ousseynou Niang ak Baye Cheikh Modou Fatma Fall ñoom bokk nañ ci ñi daan fanaanoo ci kër Cheikh Ibra Fall ñi daan fanaanoo ak moom ak Baye Cheikh Niang bu gébb moo tax Baye am di nañu woon ci pooju baayam la Cheikh Ibra Fall wàcce liggéey waaw loolu léegi nag bi ñuy seere ca la Baye Cheikh daal di nettali moom itam ne man de bis Cheikh Ibra nee na ma dana la dimbali Cheikh Ndaw daana dimbali daana Ousseynou Niang mi fekk na ko Baye Cheikh Wade Ndiaye nee na ma bañ génnee ñu ci bëri ca mag ña ba ma des ak Baye Ousseynou ñu ngi may dégg de laa ko ne lii mag ñi doon wax nu mu demee mu ne ma Cheikh Ndaw ne lii mu wax moom fekk naa ko ndax da doon toppandoo Cheikh Ibra moo tax bi nga ko waxee ma sama xel dem ca loolu te Baye Cheikh Wade Ndiaye mi ngi may dégg moo tax maanaam li nga wax léegi am na xam nga waxtaane Cheikh Ibra da nga moom mag ña rek ngay toxalee ñax ñoo fekkee woon Cheikh Ibra dafa ne woon lenn lu sëñ Bambay def ma koy def du am ndax sëñ Bamba du nawle kon du ma defe ndaw moom moo tax daawut bind te sëñ Cheikh Mbay Yaaram moo ñu wax nañu baayam fekke na ñu ngi koy ziar bu baax ma nga ca Casamance Cheikh Ibra wax sëñ Mor Talla na baleen woy ndax sëñ Bamba kat doom day defar di denc day defar di génne moo ñu ko wax de waaw kon moo tax daanaka daanañ faral di bind yenn wolofal yi am na sëñ Mor Talla yenn wolofalam yoo xam ne
sax boo ko déggee da ngay defe ne sëñ Bay Jaxate ko woy fekk wolofali sëñ Mor Talla Fall la am na ndax da comme ni sëñ Bay daan wooyee noonu la daan wooyee loolu njaboot gaa ngi may dégg waaw bokk na ci la ci Maam Ibra Fall nettali woon fii koroog ba muy taxawu peste ba ku peste ñaari yoon jugaat xanaa xar baax a tax ba nga dundaat loolu woyi sëñ Mor Talla Fall la te booba moo daan taxawu ku faatu ci peste bi sëriñ bi na ko demal jullee ko mu jullee ko ba mu yàgg mu peste ñu wax ko sëriñ bi yónnee ko ak ñaan mu wér laxasowaat nekkaat ci liggéey daal di pestaat ñu waxaat ko sëriñ mu daal di jël xalimaam ne ko peste ñaari yoon jugaat xanaa xar baax a tax ba nga dundaat maam Cheikh mi ngi may dégg ñu ngi ñaan sama borom yàggal ko fi baax a baax siyaar sëriñ Cheikh Fall Mor ak borom njaboot bi ñu bàyyi la nga dem ba ci kanam waaw loolu nga wax ci Baye Sarr ak gébb dinaa la di tuuti Serigne Mor Talla Fall diggante moom itam Serigne Touba Serigne Touba da ko Cheikh Ibrahima da koo joxoon Serigne Touba lii ma la ci bëgg a nettali Baye Sarr mi ci la bokk waaye du gébb nag nee na Serigne Mor Talla Fall da daan ñëw loolu li ma ci bëgg a wax bëgg ko leeral mooy bu fekkee dañu wax na ngir yàlla ñu xam ne jii jamono ak fii mu toll jamonoy Cheikh Ibrahima la wér na ndax nag li tax jamonoy Cheikh Ibrahima mooy lu waay kenn du mën a def ba génn Cheikh Ibrahima moo ni ku sant Diouf ku sant Faye ku sant Ngom ku sant Seen fu ñu mën a liggéey yombal xëy maay fay sa jaara boobu nga tudd daal ne ko Fall ñi ci des ak mu ne fooy mën a liggéey yombal xëy maa lay fay waaw kon ku bañati Cheikh Ibrahima fay la bu liggéey doonte ab américain nga di defari oto te sa garage ak sa usine bu fekkee yaa ngi jàpp ne li nga def liggéey la Cheikh Fall lay fay mbaa doo fa yekku bu dee sàmm ba yor ay nagam ca àll ba bu jàppee ni li muy def ab liggéey la Cheikh Fall la koy fay kasaalika ak kumba pandoon ku bañ Cheikh Fall fay la bu liggéeyati liggéey boobu nag sëñ Tuubaa ko may lii ma lay bokk sëñ Mor Talla Fall moo ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall ba di war a delluwaat ci sëñ Tuubaa aji mag ji sama bàyyi ne sëñ Cheikh Ibrahima boole ma ca ñu ko war a bijjanti nee na bi ñu yeggee ci aju màgg jàngal nee ca kanam toog nee na aju màgg ji waaw sama bàyyi loolu daal waxee nee na fee de sëñ Mor Talla moo raami fii ba fekk ko fa mu nekk fa boppam ñoom daaw ñu def nii ñuy def ñun dañu sujjóot di def nii moom daf sama bàyyi li ma wax dañu daa fab seen kanam dëpp ci suuf ne sëñ Mor dëpp kanam ci suuf nee na dëpp suñu kanam aju màgg ji li muy wax nee na noo ngi koy dégg waaye xamuñu ko nee na nag bi ñu duggee bi sëñ Mor demee ba sëñ Touba wax ak moom ba mu génn bi jëlti leen ba kees gi nga xam ci la sëñ bi nekk ñu génn kees gi sëñ Mor nee na sama maam day moo day kii ma ndax Cheikh Ibrahima bu ma saa di wax sëñ Mor da ko naan ana sa maam waaw bu dee wax sëñ Mor di ko laaj sëñ Touba ana sa maam la ko mu daal di sama maam day moo daal kii ma ne moom de damaa yegg nuyu ko mu ne ma Mor Talla ma ne ko Fall mu ne ma Ibra Fall sa bàyyi moo li ma gën a jaaxal ci moom ci yow mi ci nga bokk ndax xamu nu mu def ba nga feeñ ci moom te yow ci mën nga bokk Mor Talla mu ne ko Fall mu ne ko adduna di su baaxoon lépp dinaa ko jox Cheikh Ibra waaye bi mu baaxul lu ci baax jox naa ko Cheikh Ibra suñ tubaab ko wax bu baaxul lépp laa jox Cheikh Ibra waaye bi weesu baaxul lu ci baax jox naa ko Cheikh Ibra kon lu waaye baax la Serigne Fall ko moom man xanaa mooy la sa sang bu wax ne sëñ Touba nee na ko loo gisati yaa ko moom kay mu noonu waaye Cheikh Ibra dugal ci ngor sëñ Mouride laay ko nettali ca waxtaanu muy Sadi na ko wëlbati ma sama mbëri bët ba dama gisati leen lu dul yow loolu li la koy leeral li ngeen wax léegi sax xam nga Baye Sarr mi ngi wax ci géej bu fa ba ñu ma cee wax sax ndax lu ma am moom ma ko may dëgg la ndeysaan géej bu faal boobu la wax waaye man li may gën a bëgg toujours mooy Cheikh Ibra ndax dafa toll foo xam ni dañ ko war a xam comme ni Baye Moustapha Seck ñu ngi koy sant di waxtaanam te xam duñ ko feeñu sax léeg-léeg ñu daje ci barab waaye duñ ko feeñu sax li muy wax dafa nekk dëgg li ko xam nga da ko tax a dëggu sama maam nee na wala sama baay nee na wax Cheikh Serif Assane Fall nee na wala Cheikh Modou Moustapha Fall nee na loolu rek moo fi nekk waaye gis nga yeneen ñi ci des ay pexe la waaw Baye dogguma la Baye Malick wax day am seere ndax li ma wax léegi rek Cheikh Ibrahima moom mag ñi rek la nettali woon kon mag ñi nee na rek nga mën a amee lu wér loolu ci nga mën a amee gébbu lu bëri xew na fa waaw lan nga ñu mën a nettali ci loo xam ne gébb la fa xew ndax maa ngi fàttaliku góor gi Abdou Niang mas na maa wax ne ma bàyyal nañ sëriñ bi fukki sàq defe naa ak ñeent su ma juumul ba mu war koo bojji xiin wa sàqi loolu ci sama baay ci la bokk kon ñaar ci leeral bismillah ñu dem sama baay dafa nii fukk lan ak benn bàyyi ma dugg siin mooy jëwriñ la ñoo bay dugub ci ba mu yegg ñu dem ci Cheikh Ibrahima ni ko dugub ji ñor ñu góob leen ko ñu góob ko ba war koo bojj mu ne bojj leen ko bojj ma Cheikh Ibrahima Fall dem ci ànd ak ñëpp yaay laal ak yaay gën ci rek doom yeeg tar bi ñëpp ñu dem
daa mu ne ba ñuy bojj di bojj ba jóobu dugub bi jëm ca kaw jël bi bari foofee yàlla ji def aw xiin ba mu defee xiin sama bàyyi nee na ñu dem ñu daw ca sëñ Ndiaye bay ni ko sëñ Ndiaye dugub jii de bu ci yàlla ji tawee dina yàqu sëñ Ndiaye dem Cheikh Ibrahima Fall wax ko Cheikh Ibrahima Fall tontu ko leen ñu dawaat ci bay ma duggay ni ko ba sëñ ma duggay dugub jii de bu ci yàlla ji tawee dugub ji dina yàqu sëñ ma duggay dem ci sëñ Ndiaye wax ko sëñ Ndiaye wax ko Cheikh Ibrahima tontu ko ñu dawaat ba sambay de ba ngelaw su sedd soosu nga xam daanaka moo ko tawee ànd ñëw ñu ne li kay moom yàlla koy sotti na ba pare sarafal leer jóg ni Ndiaye mu ne ko Fall mu ne ko nañu ma fàqalu bu rat man de li ma sambay wax Ndiaye mu ne ko Fall mu ne ko nañu ma fàqalu bu rat nañu fàq rat mu bari jóor ko mais sarafal jóg tëdd ca kaw rat ma dafa ñëy ba yàgg ñu gis xëy bi daggee ci kaw ci suuf ñoo mu yéeg dem ci asamaan si mu defaatum noor mu tëdd fa lu xaw a yàgg jóg ñëw di ci toogaat ci kaw siis waxut kenn waxut njëkk bu yàgg mu ne ko Njaay mu ne ko Fall mu ne ko man kat damaa wax Mikaël ni ko damay liggéeyal sëñ Bamba liggéey boo xam ne dafa jombaateeg yàqu ne Mikaël ni ma man kat dañ maa digal te ki ma digal fii la ma digal nee ma weesu ko jàll ci ka ko digal taw na mu ne ko taw du laay Fall mu ne ko damaa wax Mikaël ni ko damay liggéeyal sëñ Bamba liggéey boo xam ne dafa jombaateeg yàqu ne Mikaël ni man dañ maa digal te ki ma digal fii la ma digal ne ma weesu ko jàll ci ka ko digal taw na mu ne ko taw du laay Fall mbojjum gébbu Fall ak mbojj ma sama bàyyi ñëpp bayan cool ba ca la bokk sama bàyyi nag moom man la maa wax ni daal taxal na sëñ Touba taxal moo mu jël taxal na Cheikh Ibra ndax li taxal na sëñ Touba mooy nee na bi mu nekkee gib ajjuma ji jot day yenu sayu jalambaan bu dëkkee indi ko ci kër gi waaye nee na bi mu gisee ni bu ko indee ci kër gi dañuy fab sayu jox ko bàyyi mayum ñan nee na boobu mi nga am ay ñu ma àndal ñu gone yu sawar ñu xoos ko dagg ko ba mu rafet ñu xoos ko ba mu yettal ñu sol ko ci saako jox ko aji màgg ji lu muy jëfandikoo ci sawara moom la koy jëfandikoo nee na nag ba ma demee ma yokk say wax ajjuma ju jot ma indi dama yàkkamti ajjuma jot sax bañ a bàyyi liggéey bi mooy tax waaye dama yàkkamti ajjuma jot ba ma dem njaareem ba yóbbu say wi nee na daanaa def sax su ma indee say wi bu ko Cheikh bi da déggee danal kooku kan la ñu ne ko mësaal mu dem leen wàññi say bi maanaam ñu dagg say bi ndax dina rëy say koo xam ne ak itam laa ñu wàññi say bi ndax booba am na doole bokkut ak man am na doole ndax mag ñi doolu ngay wax noonu am na ci mag ñoo xam ni mag ñi toppoon Cheikh Ibra ni ñu meloon bokkut ak noonu suñu xalaas gi mag ñi toppoon Cheikh Ibra kenn ku ci nekk xoolal dañuy waxtaane mag ñi xoolal ku mel ni Baye Mor Mbéga Jili Baye Mor Mbéga Jili dafa tërbiya laaj bu baax ba am ngërëm ba toll ci suy dox balay kii tiim ko naa ko Mor Mbéga jële gé nga de yaa ngi dañ gàngu nay sama borom yi waaw Mor Mbéga gi jële gé nga de yaa ngi dañ gàngu nay sama borom yi Baye Mor Mbéga di waaf nii maa ngi naa ko cey Baye Mor Mbéga mu mel ni Baye Thierno Sall rek ci na mu habitué yoo nga xam ne dafa nekkoon nit koo xam ne kii bari la wut loolu ci àdduna nee nañu naan Maam Mor Mbéga li muy sëgg Maam Mor Mbéga li muy sëgg ba am benn bis rek mu waaxu ñëw fi Cheikh Ibra te tër bi yowul Cheikh Ibra ba am ngërëm loolu ba yegg ci balay kii di ko day dañ gàngu ne yi de waaye mu ñëw ci Cheikh Ibra Fall ni ko ñëw naa Cheikh Ibra Fall ni ko Mor Mbéga mu ne ko dangaa ñëw mu ne ko waaw waaye wut si wu ma nag barke wut si wu ma fan wu gudd wutuma ay soxna wut si wu ma àjjana wut si wu ma wërsëg wut si wu ma ay doom wut si ma ku ma ñaanal wut si ma ku ma dimbali wut si ma ku ma defal dara Cheikh Ibra Fall ni ko hee moom Mor Mbéga looy wut si nag mu ne ko damaa gis lawraa di naaw ba dal fi mu dal rek moo ma andi mu ne ko wax nga dëgg waaye may lu may liggéey lu fekk nga ma liggéey ko ba noppi waaye dinaa am kër Tuubaa la fa jëkk na nga ko fa def Baye Mor Mbéga Jili bi Cheikh Ibra Fall di mi moo fa jëkk a def la ñu def foofee bàyyi tey foor mbay yor ko ba mu jógee fi bàyyi mbooju ba tey ñoo fa nekk waaye li mu nekk woon ci biir kër Cheikh Ibra looloo gën a kiimaane xam nga lu mu doon tërbiyaa Cheikh Ibra tàggu naa mbaar waaw mbaar mi njaay kii ndey njule waaw bootele waaw loolu boo ko dee déglu mu niru ay kasak sama bàyyi nee na Cheikh Ibra Fall nee na fu mu waxee baat boobu yàlla sama borom bu fekkoon ni dama koo jegee ci comme escalier bi daf ma yokkul benn escalier ma gën koo jege te li muy wax mooy tàggu naa mbaar waaw mbaar mi njaay kii ndey njule waaw bootele xam nga Cheikh Ibra ñu mu àndal mag ñooñu ngeen di wax mag moo ci dugg da ngay ngiroo ba dootoo mën a wax mag ñi ndax mag ñi bari nañu waaye mag moo ci dugg nag dafay doy bu leen yi ngeen def nii mel na mag mu ne man boo ci saxee rek mu jeex moo tax may bañ a dugg sama bàyyi ndax man Cheikh Ibra ma fi indi ñu ngi dellu si waat jërëjëf Baye Malick
sëñ Aline Badara. macha allah dégg nga de. Cheikh Ibrahima neexut a xam de. kéemaan la kéemaan la xam nga sëñ Mamour mag ñi rek fi ne. waaw damay dégg nga naan faaw ñuy dellu démb. waaw mënut a ñàkk. waaw ndax man léeg-léeg dama naan waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall sax. waaw xam nga mos naa ko fee wax bés. nee naa man moom sëñ Tuubaa léeg-léeg moom du ma tudd ko sax ëpp na. waaw maam Cheikh Ibrahima Fall moom waxtaane ko waaye mag ñi. mag ñi ngay xool rek xam kan mooy Serigne Touba kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. ndaxte toll fi nga toll. ba mu wëlee fi mu ne nii yow daanaka sa léppi àdduna sa léppi alaaxira teg nga ko nii sa loxo. da nga siy gis mag ñoo xamante ni tolloon nañ si laataa ñoo ñëw si Serigne Touba wala laataa ñoo ñëw si maam Cheikh Ibrahima Fall tolloon nañ si dara ji doo xamante ni. buñ taxawoon ni suñu borom bu saa taxaw saa du taxaw. waaw kon lan lañ doon wutaat si maam Cheikh Ibrahima Fall. nga xamante ne kon mooy borom lépp si maaw. moo yor lépp xam nga sëñ Aline Badara. léegi sëñ Bassirou waxoon rek te sëñ Mountakha Gueye leeraloon ñu ko fii yàlla waxul kenn dara dal. nee na yàlla waxuma dara gën a xam nga dafa am loolu. da neexut a xam Cheikh Ibrahima neexut a xam. te fi ne nii fi jamono toll mooy dañ koy jéem a atte. waaw atte mooy nangam lii xawma ko rek. amut. nangam lii sama bay nettaliwuma ko rek wéru. nangam lii fekkewuma ko amut. te Cheikh Ibrahima dépassé na foofu. xam nga lu man maa gëm ne. doonul ko nuy xam. de su ko xam te it kenn du ko jeexal. mbiram du jeex te loolu nuy xam. ndax lii mu wax nii ci magi gébbu yi xam nga sa kanam. bàyyi Mour Fall xëri Ndour. bàyyi am di ña nga ñu ko wax de ca gébbu. ñaari mag ñooy dox ba dajee ko nag wi ëmb. kenn góor la ëmb kenn jigéen la ëmb. nag wa jur seex. góor ak jigéen ñu ñëw Seera Fall na doom bàyyi leen werante sàmm boobee kat may ngeen ko yëg wenn nag képp la waroon a jur waaye man Ibra Fall du ma seetaan sama benn taalibe di waxtu du am moo tax sa sang bu baax ba sëñ Mouride Laye moo ma wax keroog te Fuuta Gol dama Seex Ibra ne boolewu ma leen nag kenn doom yow mal xiyaam danaa leen fay ba ngeen a doy na waaw boolewu ma leen nag kenn yow mal xiyaam danaa leen fay ba ngeen a doy na moo tax ma waxoon ne fa Cheikh Ibra waxoon ne fa ñuy fayee jàpp ak jullee war ko ma fay seet doom a gis sama maam la ko wax. looloo wér. waaye fa ñuy fayee liggéey sëñ Bamba ko fa taxaw maa lay fay mbaa doo fayu. waaw ku ne fa nga bëgg a fayoo ko de. man mii foofu la bëgg a fayu. xam nga sëñ Mamour. li mu wax sànq si Baye Mor Mbeng Jiili. koo xëy ni maanaam. soo xëyee. ay baati lu nuróog. maanaam xeeti kasak. moom ngay wax di gën a yokk fa sunu borom. xoolal bàyyi. yooyu moom ci mag yi Cheikh Ndaw. waaye déet mais Cheikh Ndaw nga xamante ne bàyyi mbéykan xande moo xam nga lu ñu ko daan wax. ñay mënul ci daqaat dara lu mu gësam ba. waaw bàyyi mbéykan xande ma ko wax. waaw mu mën a fekk naa ko. te Darou Fall ñay mënul ci daqaat dara lu mu gësam ba. xam nga yooyu sëñ Mamour kenn xamul lu mu doon. Cheikh Ibrahima ay waxam ni mu taxaw ndax bàyyi Cheikh Ndaw. waaw. nga dégg Baye Mor Mbeng Jiili mi mu wax. waxin yoo xamante ni boo ko déggee yow daanaka du wax joom miin daanaka te wax gu ñuy fajee aajo la. waaw wax gu ñuy yokkoo fa sunu borom la. loolu day gën a dëggal li nga. waaw ana sëpp sëw maa ko mën a dem naan naa ba mànd ku sëgg ma màndal la. waxi Cheikh Ibra. yooyu neexut a xam sëñ bi. mais ku ko déggul neel dégguma ko rek. waaw dafa am loolu moom boo ko déggul. déggoo ko rek. waaw waaye ki ko dégg moom. moo ko wax Cheikh Ibra toll noonu. doonul ku nuy xam. dellu gébbu. waaw gébb. bàyyi Mor Fall Khady Ndour moom nga wax. sama bàyyi nee na dañoo jóge gébb am benn dawkat boo xam ni pël yi dañ ko yaroon. nga xam ni murit rek xiirt ko ci nag muy bañ. murit. ab dawkat waaw. këlbu. nee na mu soxor lool rii lool. nee na fu mu siru murit rek départ wut si la. ñi yori jaas yi ñi yori yet waaye daanaka rek. mel ni lu ñu xabtal. waaw xabtal dañu ko xabtal pël yee ko xabtal. nga ne lu mu doon bañ. am murit. waaw loolu kéemaan la di. waaw waaye déglu rek. dégg nga de. xaj ba nekk fa ba yàgg bu am benn bis rek xaj ba jóge ca pël ba. waa ko wut si daara ji. léeg-léeg ñu seen ko ñu ñëw ñu def kenn ku ne defaru. ñu wut seen i yet ñu wut seen i jaas yi ñu wut seen xàpp kenn ku ne wut loo xam ne di war nga koo mën a jàkkaarloo xaj bi.
ne xaj bi waaxu rek yokkul li muy doxee wàññiwu taxaw nee ñi di ko xool muy dox di kondam tàllalam di dox ba ñëw ci jàkk ji samp ñaar tànk ci ginnaaw yëkkati bopp bi mu jëm kaw mu tàllalam ci diggante bi ne ah xaj bii kat dafa bëgg coppi ko xaj bii kat damaa ne fi ne xelam daal ci leneen mais bàyyi mu duggee ñëw daal di nii ci boppam xaj bi raay ko xaj bi deful dara la xool barke Seex Faal xaj bi jébbal ñuy dal ko wutal nag aw gaal bu baax bu nu demee màjjaali bu nu lekkee ba pare jox ko bala nu lekk sax tibbal ko mu lekk di ko ooyee murit yàlla def mu soppi ko coppi koo xam ne contraire waaw contraire la def nam bañu woon murit yi mu bañu ko pali di fàdd rek ba am bés nag ñu jóge gébb nee na ñëw njaari xaj bi topp lu mais bi ñëw ba ci Cheikh Ibra nag ñu doon ko nëbb ngir bañ sëñ bi gis ko ndax li mu di lim lépp këlbu ne Cheikh Rafal daal di wax ne ku ci ànd ak kii da bàyyi ma duggee ni ko kii de faal yàq yi ci àll bi moo tax ñu mu ne ko kii amoon na ci mag ñu njëkk ñi amoon na ci mag ñu njëkk ña amoon na ci mag ñu njëkk ña ak lu kaaf yi xam ngeen leen doom ne waaw mu daal di wax ni Mor Fall Khady Ndour mi nga wax Mor Ndiaye tomb deel Mor Ndiaye ndéngleer ak yeneen di mag mu la wax ñooñee ca ahlu kaaf lañ bokk ak xaj bi mooy seen xaj boobu li gébb la xewe ñu ñëw njaare fii la ko Cheikh Fall waxe am na yeneen sax yéen gébb de lu ne xew na lu ne xew na fa dégg naa dogguma la waaye dégg naa mas nañ fay sikkar Cheikh Ibrahima ne ci biir ñu mag ñi sikkar ba mu yàgg taw ba tàmbali waaw mag ñi taw bi metti nag ñu bàyyi sikkar si di seelu Cheikh Ibrahima ne seen yaaram turu yàlla yu ma doon dégg lu tax déggatuma ko ñu ne ko dañuy seelu taw bi mun a génn ma togg ci biti seen yaaram jël toog gi teg Cheikh Ibrahima génn ndox mépp ñu sotti ko ci kawam mag ñi gis ne Cheikh Ibrahima ngi tawte ci biti ñu génn biñ génnee kenn par kenn taxaw mun a doom lu tax ngeen bàyyi turu yàlla yi ñu ne ko Fall xanaa taw bi dañu doon seelu mun a bañ a xëm bañ a tooy waaw bañ a xëm bañ a tooy daan bu leen bañ a tooy doom ndax yow ma la xiyaam kat dara mun leen tax a lakk ci jahannama kon boog bu leen bañ a tooy loolu de gébb la xew moom waaye gébb fa la dégg ba xewee it waaw dégg ba wax ju rëy jëm su waxoon waaw déggu bàyyi daaw dëggee bax daas ñoom waaw dégg boobu sama bàyyi nee na Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee dafa laaj a doom fu ngeen di naane ñu ne ko ci déeg bi mu ne fu ngeen di sangoo nag ñu ne ko ci déeg bi mu ne fu ngeen li ngeen di lekk fu ngeen koy jëlee ndox mu ñu ne ko ci déeg bi mu ne sëñ Bamba moo xara la déeg bi kat waxuma la yéen waaye daw kat boo xam ne bii naan na ci ba dugg ci kër gu mu dugg waa kër gi daxala jant bi xëy na bu deew nag la mbaa xar la mbaa buy la fu ñu ko ree ku lekk ca ñam wa daxala jant bi xëy na isaab bi maanaam ñoom rek dawkat bi rek buy dugg ci kii bu dawee dugg kër gu mu dugg ñooñu dañ dem àjjana bu dee aw nag la wala aw xar la fu ñu ko ree wala fu mu dugg ñooñu dañ am àjjana yi biir ak biti ca jéeg boobee ca la ko ca ma nga woon gébb moom mën naa ni daanaka lu bari bari fa la xewe ndax Cheikh Ibrahima liggéey bi bu bari bi mu liggéey ci gébb la ko liggéeyee maa ngi toppoon Cheikh Ibrahima it ci comme ni noonu ngeen doon wax rek ñu toppal Cheikh Ibrahima ku ñu wax Baye Mamour Sène mag la woon Baye Mamour Sène moom wax ngeen sax seen biir wax léegi ba indi ko nii lu ñu bëgg ñoo xam noonu ko waxee waaye loolu li ma leen ci mën a leeral mooy Baye Mamour Sène sama Baye nii da daan def nii mu ñu toogee mu ne man maay Sinna Jiili ku weddi ne maay Sinna Jiili ma wax sama mbubb nga xool yonte bi muy jël julli juróom fi mu tegoon tànk di wax ba coow li bari ñu di ko fi seex la ne ko lu ne Fall Mamour waxam ci bari na mu ne loo muy wax ñu ne nee na moo Sinna Jiili mu ne xaw ma mooy jiili xaw ma du jiili de waaye Mamour ngi ci kër gi jiili ngi ci kër gi loolu du mu àtte loo ko siyaare bu baax nag Cheikh Ibrahima Dieng itam nekk bi Ndakaaru waa nekk parcelle te moom itam bi Baye Fall bokk ci kër gi jàmbaar di siyaare bu baax sëñ Babacar Dieng surtout sëñ Babacar Dieng moom itam maamam di mag baayam di mag di liggéeyal sëñ Mouride Ablaye liggéey bu rëy ak sëñ Ablaye Fall di siyaare mboolem doom yi mag ñi nag ndax ku wax mag ñi wax seeni doom di beral nuyoo ak ziar nag Serigne Cheikh Fall Mboro di ñaan suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax moom sëñ Aliou Fall Mboro am na bis sëñ Aliou mi ngi koy dégmal si sax
yàggatu dara incha allah léegi rek ñu fàttali ko Serigne Aline Fall Mboor waaw moom gébb moom mooy léppam moom bañ na ko ba moo féetewoo gébb waaye Cheikh Ibrahima nag xam nga bokk ci ndax Seydina Aline moom itam xam nga Serigne Aline Fall Mboor comme ko dippe moom dama wax moom Serif Assane Fall moom ñoom beneen ndax Serif Assane xam nga keroog waxoon naa fi ne keroog ba mu feeñee jamono Cheikh Ibrahima nee na naar bu ma ko tuddee Badar laa ko xamee waaw te loolu it dal na sëñ Mourou Moustapha Fall ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga Cheikh Ibrahima la moo neexut a xam te loolu Baye Ibrahima boo ko nettali xam nga mooy 50 Fatma Bour Gandiaye wër na séeréer li ak njàppalee ko jur mu juddu silmaxa bàyyam na man ndeyam na bàyyam na du ma jur silmaxa dama koy rey bàjjanam jooy na ko am na sëriñ bu may dégg njaareem ñu ko Ahmadou Bamba kooku loo ko jox mu defar ko ñu boole ko indi ko ak i jaam ak i fas sëñ Tuubaa delloo leen jaam yi ne ko noo tudd mun a 50 Fatma Bour mu ne ko tudda naa la Ibrahima Mbodj jox ko sëñ Mourou Moustapha Fall moo ko yar silmaxa la woon waaye mboolem lim xam ci alxuraan ak xasida nee na sëñ Moustapha Fall ko sol guddi jàngalu ko de neel ba neel siin déedéet daf ko ne fanaanal ca kees gee mais mu fanaan fa fajar gi sëñ Moustapha Fall ñëw na ana Ibrahima Mbodj nee na mën a bërët dajeeg moom mu dóoru moo xët ci dënn ma daanu mu rom ma jàll ñu ne bi ma xëyee daa tari ñeent fukki xasida waaw noonu la ko sole woon Baye Ibrahima Mbodj ñu ngi ziar baax ak njabootam soxna Biga Mbodj ak mboolem waa Thiès Serigne Aliou Mbodj waaw ak Serigne Aliou Mbodj bismillah Serigne Aliou bala ñu dellusiwaat ci Baye Malick moom mel ne tey daanaka gébb la taxaw def na fa diir rek waaw dëgg la bismillah xam naa ni gannaaw gébb ndax wax na taarix bi Thiès jaar gébb faaw bu dugg ak ñun njaareem waaw njaareem yaakaar naa ni at yu mujj yi sa njaareem la te taarixu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mënu kaa wax te waxuloo njaareem waaye Baye Malick waaw jërëjëf njaareem lu bari fa la xewe ndax njaareem googu bu dee ci diggante bi Cheikh Ibrahima Fall nekkee njaareem ak Serigne Touba lu ne xew na fi lu ne def na ko fi waaye bi Serigne Touba demee bàyyi ko fi ak Serigne Modou Moustapha ci njaareem daanaka lu nekk Cheikh Ibrahima Fall def na ko fi bi Serigne Touba demee mu def fi Serigne Modou Moustapha ak Cheikh Ibrahima Fall tubaab bi la mu doon jéem ci sëriñ bu mag bi te jàpp ni sëriñ bu mag bi ay atama ko may li mu am wala ni mu mel bi mu demee nag mu fab da koo fab teg ko ci sëriñ Modou Moustapha Mbacké sëriñ Modou Moustapha Mbacké yàlla dimbali na ko ba mu amaat itam yeneen noonu yu ci dolliku muy buur yi nga xam ni dafa mel ni sëriñ bi moo yàqoon seen ngóor ñoom itam ñu daw laxu ci tubaab bi boole ci noonu googu waaye yàlla dimbali na ko it ba tey itam am na mag ñu bari ñoo xam ni ñoo àndoon ak sëriñ bi nekk ak moom ay jamono te sëriñ bi mat na mat gu toll ni mënuñoo gis ci seen kanam loo xam ni day mel ni dina mën a remplacer sëriñ bi te sëriñ Modou Moustapha mat sëkk saa mbaay nee na Cheikh Ibrahima Fall ni ko Moustapha mu ne ko Fall mu ne ko fekk boobu ñu waxi leeral ginnaaw sëñ bi Cheikh Ibrahima Fall ne ko Moustapha mu ne ko Fall mu ne ko lu ñuy jaay waxaaleel am nga bari bu ko mën a fay saa bay ne guddi sëñ Modou Moustapha Mbacké dina ñëw ba mujj mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko bul ñëwati mën ngaa bind am nga ndaw loo soxlaati def ko ci këyit nee na guddi ndaw ñëw ak këyitam bëccëg ndaw ñëw ak këyitam li ngeen wax ni bi Cheikh bay dem li mu bari le woon nga xam ne mu ëppale woon ñëpp te bi muy dem di siwut dara lii ma leen di waxal moo koy firndeel ba ndaw li nga xam ni sama baay ne bisub alxames la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tabaski ndax bis boobu la Cheikh Rafal mujj waxal ci njaay ndaw loolu bi mu yegsee indi kayit bi sama baay ne Cheikh Rafal li la ko yor di ko xool di ko xool ba yàgguñ ci yàlla sëñ Bamba moo doy kii man sëñ Bamba moo doy kii man daal di geestu nii dama jox mu ne kii mët saar demal ko waaw mu ne ko demal ci Ibrahima Kane ba demee dollar ba ma ko joxoon fantaan dana la ko jox. dollar. fekk jekku jamono. waaw moo ko moom waaw. sax mbay ne ma daal di fëx wuti Baye Ibrahima Kane. ne bi ma demee fekk Baye Ibrahima Kane mu toog ma ne ko Cheikh Ibrahima nee na nga jox ko dollar boobu nee na nii la def mbaxtu mi mu sol am na ma ne mbaxtu mi mu ci biir ak ma ne ñetti mbaxtu mi mu bu dindi ko wut lu mel ne mbuusu perméable ci la laxas dollar ba nee ni ma ko jabb nee ma fëx wuti Cheikh Ibrahima bu fëx topp ci man. nee na bi ma yegsee Cheikh Rafal ne ko jabb ndaw li dañuy sëñ Bamba moo doy kiimaan
xoolal kër gi kat lépp dem na te dara dikkatut kër gi lépp dem na te dara dikkatut ndox boo xam ne soo ko mësaa fetal jam ñay jam ngaa ko am ndawal ba ku la soob mu am ndawal tey soo ko fetalee picc saaw rek ngay jam ba ni putar bi yàqu na sox boo xam ne soo ko mësaa fetal jam ñay jam ngaa ko am ndawal ba ku la soob mu am ndawal tey soo ko fetalee picc saaw rek ngay jam picc saaw mooy picc kii yooyu rek picc saaw rek ngay jam ba ni putar bi yàqu na loolu muy mujjug Cheikh Ibrahima waaye fekk na ci dama la indil mujj gi waaye am na leneen lu ca kaw ginnaaw ba ndax tubaab bi amoon na moom itam loolu ma lay wax ci noonu gi dafa bëggoon a tàggali Cheikh Ibrahima ak sëñ Modou Moustapha bi nga xam ne Cheikh Ibrahima jàppoon ak sëñ Modou Moustapha nga xam ni am na yoon woo xam ni li ko sëñ Moussa Ka waxe mu daal di ngoy ci Moustapha ngir xam na am na Listafa mag ñëpp dem mu ne fa mos la toxoo ko yox yox kay Cheikh Ibrahima mos la toxoo yox yox xam nga Cheikh Ibrahima yetteet yi mu liggéeyal sëñ Bamba dañoo dugg foofu dañoo dugg ci da ngeen maa indil mag ñi waaye di baax la yetteet yi mu liggéeyal sëñ Bamba ak yetteet yi mu def ginnaaw sëñ Bamba yetteet yi mu des ginnaaw sëñ Bamba xanaa xamal bu fi desuloon Bamba ji bu tasul it dina yéex a booloo de ndax booba jamono la xewoon ak ña fi nekkoon ak la doon dox kii baa ne woon na waaye Cheikh yi doon taxaw mat sëkk nag tubaab bi di ko woo di ko jaxase am na bis boo xam ne sama bàyyi ne tubaab bi da ko woo waaye Cheikh bi ku ñor la noonu ngeen wax bu masaa di dem day ànd ak mag ñëpp ñi jàng dañuy def plan jigéen ñi dañuy def plan góor ñi dañuy def plan ñi tolloo def plan comme ay soldat nga xam ni du doon ay sigi ko kii jaar fi te nee na ñëpp dañuy toile fi loolu mu bii rafet ndax dégg naa sëñ Mamour muy nettali am na mag mu doon wax naan Cheikh Ibrahima bu génnaa nag mbooloom di dox ngir nga mën a seen xar kanam gi faaw nga daw lu sori féete ko kanam féete ginnaaw di anière Serigne boo ko wax maa boo yegul te maa bëgg a déwee waaye xam nga Serigne boo ko wax waaw Baye Assane Diop moo ma ko nettali mi ngi ñuy topp de doomi Cheikh Diop Atoumane da sëñ Atoumane Diop xam naa ko moo jur baayam fii may waxee mooy xalifa Cheikh Atoumane Diop yàlla na ko fi yàlla yàgg moom wax ne ma sëñ Soy moo ko wax ne ko su Cheikh Ibrahima Masana bàyyi ko ci këram jëm ci ku deeti ki man bokk naa ci ñi ko daan dar ngir bëgg gis xar kanamam waaye da nga daan dox de arrière di doxee ginnaaw ndax faal ñu koy dar faal yàgg a baax rek ngay dégg faal yàgg a baax mu jëm ci mu bàyyi koo ci Baye Modou Nofor moom ma masoon a wax ne ma su Masana génn ci buntu këram te suñu dàll yi man damay xam ne kër l'hiver la jëm l'hiver benn xarit benn tubaab la boo xam ne xaritam la woon dëkkoon ci côté raay bi ci njaarim waaye su génnee ci kër gi suñu dàll yi mais ma xam ne ci ku tedd ki la jëm mu ne ma doom topp naa ci gannaawam ba tey mu ma ko nettali de waaw te danaa ko fekki ngir mbooloo mu bari bi mu daan ngir mbooloo mi nga xam ne comme ni nga wax sàpp si nga xam ne su masaan di génn mbooloo mi dañ ko daan topp mbooloo mi day àndal te day ànd ak intellectuel yi ñu jàng tubaab ñu jàng arab ñu jàng alxuraan borom xel yu rëy da ngay di jiital ci biir ci këram sama bay ne tubaab bi woo ko ci àlafar yi ànd ak mbooloo mu bari bi mu dikkee ne tubaab bi dafa tiit ni ko arab yi bu faal man yow laa soxla woon mu ne ko loo ma soxlaa ko dama am ak yow waxtaan waaye ñi nga mu ne ko ñi ñooy sama waa kër kët waxal li ngay wax ba dégg ko tubaab bi ni ko waaw léegi ñun leen la bëgg a laaj tax comme marab Ibra Fall sëñ Tuubaa bi dem na te moom xam te daf laa diminué woon maanaam daf laa jiitaloon léegi nag ñu bëgg a xam ndax da ngeen doon bokk di liggéey di denc wala dafa am na benn ket wala benn natt boo xam ne bii da nga am foo koy def ndax dañoo gis nañu ale yu bari yu jóge sa kër jëm këram mais gisuñu benn retour comme nag gisuñu comme ale yi bari na jëm sa kër te gisuñu benn retour ñu bëgg nag léegi bu fekkee ni bii may nga nu retour yu la nga fa yóbbu woon ñu jël ko man la koo jox wala bu fekkee da ngeen a société ba saa bàyyi ne ba muy tudd société Sëñ Fall ne Ablaye xaar Ablaye bu la ko Fall mu ne ko luy société mu ne ko société da Fall mooy ma am fukk nga am fukk ñu boole mu ne ko def moo noonu dama leen def lu ma am jox sëñ Bamba lu ma ko jox fàtte ko saa bàyyi ne tubaab bi def ñëwee bëgg kon nag d'accord waaye nag léegi dañ leen lebal suukar dañ leen lebal café dañ leen lebal ceeb dañ leen lebal xaalis ak it tiis yi ak lu baax ci jamono rek ci jamono jooja ndax jamono bi neexul te kilifa nga te yow ku ñu wóolu nga sama bay dee serafal ne ko wóolu nga ma de waaye man yàlla laa wóoluwul sama bay dee tubaab bi nag daa def nii nag summi casque bi teg ci taawal ni ko nag maa la bu Ibra Fall wax nga lu garaaw ñun ñi ñëpp wóolu la ngir yàlla topp la ngir yàlla yow nga ne wóolu woo yàlla est-ce que li nga wax xam nga ko waaye nag si daaw fu mu la fekk mu ne ko place mu ne ko xam nga nag si ren dee na ko seen téem déet
tubaab bi ne ko nii mu ne ko yàlla sama borom su dee def du la tàggu du ma tàggu. loolu ginnaaw sëñ Touba la waaye leneen yëcc di si itam boo xoolee carrière bi. soo xoolee taxaw na ci taxawaay bu am solo. taxawaay bu am solo. ndeysaan. Njaareem jumaay Njaareem. jumaay Njaareem. jumaay Njaareem. le 11 mars 1918 ba le 5 août 1924. waaw xam nga. ak gaalu xaalis ga sëñ Moussa Niang yanoo woon Thiès. waaw moom loolu. Baye Talla Niang. Baye Talla waaw ñu si àll sëñ Talla Niang di sunu mag di sunu lépp moom itam. xam waaye ki nga Cheikh Ibrahima man. woon na yàlla ak Cheikh Ibrahima man ku ma bàyyi woon rek may wax damay waxtaani Cheikh Ibrahima intellectuel gi. parce que Cheikh Ibrahima dafa marqué woon jamono. aywa ko. ki nga Cheikh Ibrahima. lu ñuy am actuellement. moom amoon na ko booba te booba ñuy xamuñu ko. dégg naa kuris la woon kay. kuris la woon. te boo baree alal. da nga am ñu koy garde amul na sax avocat boo xam ne moo koy layal. wér na. Cheikh Ibrahima waaw amul na ay garde corps. bi Sëñ Tuubaa di dem. tey dem ci yoon woowu. da ko dénkoon yoon wi. da ko waaw da ko nii yëpp la faal. mu ne ko Mbàkke loo ma daan jox na nga ko jox Ceerno ak Seex Anta ak rakkam. ak bokk yi. bu kenn xiif bu kenn mar. Cheikh Ibrahima ci ñëpp di joxe di ko joxe noonu mu ko joxe parce que ku bari la waaye da ca dolloon kenn ku ne di yóbbu da wut ñeenti ponkal yóbbu sa kër. ñu lay taxaw parce que booba itam dafa am. mbir yu nekk ci biir. ndax tubaab bi yóbbu na sëriñ bi ndax woon na Cheikh Ibrahima yoon woo xam ne wi daf ko ni maanaam bu Ibrahima Fall mu ne ko dama lay jàpp si yow mii ak Moustapha Mbacke ak Sëriñ Fall. tubaab bi waaw ak Thierno Cheikh Anta maanaam yëpp ñu Cheikh Fall ne ko loola ci xeer. mu ne ko damay bañ yóbbu seen soldat bu mag bii ñuy rabalte ginnaaw mu ne ko guerre bi yaag soldat bu mag bii rek la. soo la gañee ñëpp gañe la soo ko gañee gañe nga ñëpp. mu ne ko kon da nga koy garanti. loolu war na Cheikh Ibrahima nag ginnaaw day garanti na mu ne ko loolu lu ma ci tubaab bi ne ko loolu lu ma ko fi dee mu ne ko maa ko garanti. loolu war na Cheikh Fall garanti nag bi mu garanti nag kenn ku nekk nag mu yóbbu fa aw nit. yoo xam ne kenn du fa mën a dugal dara. kenn du fa mën a jaxase dara. taalibe bi bu xooloo Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi bi des ab taalibe bi xuloowul amul werante amul dagg benn coow la ndax bëgg nañoo potaxlu ci loolu yéen a ngi indi bur bi wala yéen a ngi indi lii yéen a ngi indi Cheikh Fall garanti na ko sëriñ sëpp kenn ku ne toog fa nga toog di def la nga doon waaye Cheikh Ibrahima Fall loolu mbiru intellectuel la Cheikh Ibrahima Fall lu waay di liggéey ci àdduna loolu boo waxoon ci ni fu waay li ma la wax ni fu waay liggéeyee lu waay di liggéey ci àdduna Cheikh Fall léegi gis nga lii ñuy def ni fii nu toog nii di ci waxtaan Cheikh Fall moom ba mu koy def xam nga nu mu ko defee woon ca Ndar dafa wax mag ñi ñu ñett lu mel ni ay lantinoor yoo xam ni booy wax day résonné nga xam ni su ma toogee fii su ma waxee nu mu mën def dina doxal du mat dangam ndax booba yii xewut yii néwut waaye booba ak matam yegg na ci moom muy def loolu ñu ne cey sëriñ bii nga xam ni dafa nekk nit ku jantal waaw nit ku jantal ku dëgër ku taxaw ku mat sëkk nga xam ni bu masaa di dox sama bàyyi nee na Cheikh Fall ni mu daan doxee nii bokkut ak Malick Sarr muy këñër yi bëgg daan déedéet dafa daan dox day marqué le pas di doxi woo xam ni wi nee na dafa daan njëkk ba Ablaye Xaar ak yaaram yi doon Ablaye Xaar ak mbaaxaan yi doon ay taalibeem dañuy mer parce que doxin mi day doon doxinu buur mu sol am sësi gis nga yii nun noo ko def waaye Cheikh Fall am sësi la daan sol sësi mooy sësi benn mbaxanam buur la boo gisee teelu ma doxinu tuuti boo gisee kaalam gii lii di xaw ni fu mu nii sësi mi moo fi nekk am sësi la sol ak dal di bot te moo gën a service li yàlla bi te bu masaa tollu fii ka tollu fu ne laaj ko lañ bi muy xeeñoo moo lay daal ku service la woon xam nga ni ku mel ni yaay saa si nga yor ko yor yaay bambi yor gen siri yor lalla yor debba doomi buur yëpp nga dajale leen te ñii kenn ku ne sa maam dàq na maami kee sa maam def na maami kee nga dajale ñoom ñëpp ci benn wala yor Fat Fall Wade yor Fat Fall Wade yor Astou Syll yor Xarit Diop yor Soxna Astou Diop yor ñu sant Sarr dellu si nitu yàlla itam yor doomi sëñ ma ñaaw si la waaw moom laa lay wax yor doomi Cheikh Ibra Sarr Njaañ moom laa la wax wuyu ma maam Assane Diop maam Mujjaan Diop maam Sayer Diop ñoo bokk benn ëtt kenn ku ne Cheikh Rafa yoroon na sa doom maam Mujjaan Diop moo ko jox soxna Awa Diarra Diop xam nga delluwaat jox ko soxna Faat Diop Sayer jox ko soxna Xari Diop moo xam nga fi mu ne ñooñu ñii ma la tuddal te Cheikh bi ñi mu yoroon na sax ay naar su bay daa am ci bokk na ci ak ñeneen sax mën na si la ko ni waaye loolu dëdul taw waaye gis nga loolu góor gu rafet rek ko mën a yor góor gu rafet wér na góor gu rafet te bari le loolu ko dalal moom góor gu rafet la waaw te bari le doguma la daa mel ne ñu ngi ci cat bi
xam nga dafa wax ne doxin wi dafa rafetoon dama doon lay tënk tuuti rek doxin wi Mesar Diop Aliou Diop Mesar moom Baye Abdou Niang moo ma wax ne ma maa dem Mesar Baye Aliou Diop ne ma baayam mas nay wàcce kaamil ci buntu jàkka ji Cheikh Ibra bàyyi ko Mbàkke Kajoor ne day wutal sëriñam seen lu xaal góor gaa ngi wàcce kaamil ci buntu jàkka ji Cheikh Ibra dox wut si leen góor gi ne gis na tànk yi ni ko suuf di def bi mu ñëwee wax ne damay wutal sama sëriñ xaal ñu ne ko ñun de amuñu waaye tóokóor bi ci gannaawam buntu ba daa féete penku waaye soo fa fekkee boromam su amee xaal jumbut dana la jox mu wane gannaaw mu ne ñi topp ñi fa toogoon jóg leen xool ni ko suuf di def góor gi nee na bi Cheikh Ibra yi ñëw nee na gisul mu yëkkati tànkam suuf ci boppam la gis mu koy sànni si ci kanam di ko aw nee na biñ ko toppee ñoom seen gis-gis mënut a yegg ci gis loola waaye nag li leen jaaxal mooy bi mu làng tóokóor bi xefar xippi lañ ko seen ci biir biñ dikkee di ko wax góor gi dana leen ni ma gis suuf doon ko def de soo yeggee fu mu war a jaada suñu borom dana ko bàddil mu jàll moo tax yàllaa ko doon bijjantil léppam waaye Baye Malick dañoo yegg si nag fi ne ci cat li xam nga jotaay bi day toll foofu catul la day toll waaw am na solo te fi ne nii kat du jotaay bi yàgg-yàgg fi ne ci cëy rek li ñuy mujj xam naa ne te fi ne mel na ni sëñ Assane ñoom ñi ngi soññee nee nañ waxtu yi dab nanu xam naa moom Baye Malick tàmbalee ko xam naa ne tàmbalee ko moom waaye dañuy desuwaat beneen jotaay ndax du fi xaj Cheikh Ibrahima moom moo xaju ci jotaay yi waaye nag wax nga ne ku jekk woon àddina la loolu wér na gis nga àddina li ma gëm mooy da nga koy jekku ba pare door ko woon gannaaw ndax Cheikh Ibrahima li mu am ba pare te gisu ko sëñ Bamba rek la gis xam nga kuñ ne loo gisati yaa ko moom bu doon ci jamono jii la da nga jéem a sàkk lu ne waaye gis nga la mu wax sama mbëri bët yi wëlbatil ma ko ba lu ma gisatu kenn ku dul yow loolu wax sëñ Bamba kon daa amoon àddina ba pare woon ko gannaaw gaa yu bëri yi ngay gis fii nag xamul leen dara découragé da duñu àddina waaw ku dëgg dëgg de xam ko dëgg ko waaw am àddina nga ko door ko woon gannaaw waaye loo xam def nga ko kurus boo xam wér di nga ko saafara soo xam sangoo ko àddina ñëw nga jekki-jekki rek soppi nga naan sa waay daa dëddu fekk daa découragé dëddu waaw dañu ñëw Cheikh Ibrahima moo dëddu woon àddina Cheikh Ibrahima moo dëddu woon lan ngay tàggoo Baye Malick waaw ginnaaw tàggoo mënut a ñàkk ne xanaa sant leen barke Serigne Fall te itam ñaanal leen ci yàlla waaye nun de li nu taxañoon indi ko buñ ko doon seet wax dëgg yàlla xaajut waaye nag itam xam nañ ni du mën a jeex waaye nu ngi leen di ñaanal yàlla ay gone ngeen ay gone yu baax ngeen ndax yow sa maam da ko dara ci Baye Babacar Ndaw ba ci Baye Cheikh Ndaw ak sa waajur yi kii ke ko yar Serigne Cheikh Ngounda Fall moom Baye Sali Fall fu mu mësee jógee buy màggal Touba jotee sama kër Baye la ñëw muy ànd ak moom di wax sama Baye sama nijaay moom si ñëpp sàkko ndax soxna Demba Sarr ndeysaan waaw kon ñu ngi leen di sant bu baax jërëjëf ñu ngi leen gërëm di baax di wax daal ni ñun ñii di ay ñu ñuy wooye ay Baye Fall ñu xam nooy ñan nan nangoo liggéey Cheikh Rafal liggéey la wax Cheikh Rafal da wax liggéey ak jaamu yàlla ñu sax dañuy wax jaamu yàlla ak liggéey waaye moom dañuy liggéey da jiital ak jaamu yàlla Cheikh Rafal da daan liggéey lu ñuy liggéey nag Cheikh Rafal liggéey na ko liggéeylu na ko Baye Fall day gëm boppam xamit mooy kan am fulla am fayda bëgg sëriñ bi te yaakaar ko te am ca te di ko defee ngor Baye Fall bari yu bari yu ci dugal Cheikh bi da moom mosu koo def xaw ma nag boobu Baye Fall fu muy déparé waaye yu bari yu ci dugal Cheikh bi mosu koo def saqali bopp ak dóori kuur ak doxuma bare jël kii ko wax lu amut ak def soli sagar ak tànki neen déedéet Cheikh Rafal ku silvissé wax lañ ko te Cheikh Rafal la ñuy roy ginnaaw moom la ñuy roy nag ni mu meloon la ni mel liggéey nag mënta ñàkk ba muy liggéey itam aw yoon la doon wole rek sukk bi aw yoon la doon wole dana woon ni sëñ Bamba kii dañ ko war a sukkal ci suuf moo waral sukk bi raam bi kasaalika li mu soloon itam day wala ni bu sëñ bi soloo ba toog yow da ngaa war a sole ay sagar ndax nga mën koo liggéey bu dee say mataw mi yenu bu dee nit bu muy rabat lépp dana wala ni sëñ Touba war a mel ak ni mu def ndax sëñ Touba Cheikh Ibrahima bi muy dem ci sëñ Touba fekku fa ku manqué waaye nag baax buy baax ko gën daay sigut waaw Cheikh Ibrahima dafa gën waaye ñi mu fekk ci sëñ Touba ñu baax lañu kon nag ñoo ngi sant bu baax ñoo ngi leen di gërëm te di ñaan xam naa ne du moom yàlla na yàlla dimbali ñu ngi nuyu suñu bokk yi ñu bàyyi Kaolack yëpp wax dëgg yàlla waxoon nañ ko soxna Khady Baara ñu ko siyaare sëñ Cheikh Moussa ak sëñ Babacar di ziar baax nag njabootu Alaaji Mbaye Diagne waaw Mbaye Diagne waaw ku baax ñoom ñuy topp saa su ne foofu ku baax a baax ñu ngi koy siyaare di siyaare sama
sama waa kër yi bopp yi nag samay soxna wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk bi may jóg yëng nga ni maa ngi jëm si fii ndax yàlla nu boole moom te am na lu Cheikh Ibrahima waxoon ci ñoom de su ma si ñëw leeral leen ko ñoom ñëpp yëng nañu ko kon ñoom itam gis nañu leen jàpp nañu leen ak njaboot gi ak taalibe yi nga xam ne Cheikh Ibrahima dañoo boole ñoom itam di siyaare suñu mag ñi nga xam ne itam dañuy doomi mag ñi ku mel ni Serigne Mortala ña nga Serigne Baye Fall Gébb ak Serigne Assane Sall ñëpp rek bàyyiwuñu kenn Serigne bu bëggee sëñ Baye Moustapha Seck kooku moom mu ngoog di ngeen koy waxee rek dégguñu ko sax waaye mention spéciale moom nu ngi sant ñëpp nag di sant mboolem ñi nga xam ni dañoo bokk ñoom tey sant suñu sëriñ bi nag Cheikh Modou Abdoulaye ñaan suñu borom yàggal ko fa di ñaan yàlla yàggal ko fi te dolli ko di ñaan sëriñ di ñaanal nag baax sëñ Cheikh Bintou man mii kat yàlla ak si jëmmam moo tax ñoo xamante waaye bala lu fetàggo lu mu gaaw ñoo xam ne le 18 mooy màggalu maam Seynabou Ndiaye maam Seynabou Ndiaye nag daa mel ni maam Diarra Bousso maam Seynabou Ndiaye màggalu maam bi ñëpp danañ ci indi yaatal gu baax a baax a baax inshallah jotaay sax lañ koy defal bismillah sëñ Aline Badara Baye Malick ñu ngi lay sant bu baax a baax jërëjëf te ñaan sunu borom nga gën fee yàgg lool te ànd ak wér amiin amiin di ñaan jotaay bi nga teewalaatal ñu ko ay yeneen i jotaay ndax soxna leen fi bu baax a baax te saa soo leen ñëwee rek nu yokk bu baax a baax a baax mbégte bi daal moom yaatu na lool ndax niñ ko waxee sànq am na loo junj sax jamono ji yëpp nga nekk si ay yitte yoo xamante ni ñu dara lu dul maam Cheikh Ibrahima ndax foo nekk rek maam Cheikh Ibrahima moo ko waral bañ lay woo ñu ngi la fekk fu sori lool waaye da ngaa bàyyi lépp ñëw si ngeen jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga ni mag nga yëkkati ko waxtu wi waaye nag ki tax ngeen jëf ko yàlla na leen téel boppam bu baax a baax a baax barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh di jaajëfal bu baax a baax sëñ Mamadou Ndaw Baye Fall di sant bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu doon teewlu bu baax a baax a baax a baax tey moom jotaay bi ñëpp yokkaat nañ di ziar bu baax a baax dollee ziar ak ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Ngounda Fall moom rek la ñam di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tam amiin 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 sëñ Saliou Fall sëñ Cheikh Ngounda Baye Moxtala Fall duñ ko fàtte benn yoon waa Thiès gépp nag Madina Fall waaye fàttewuñ benn yoon waa Tëngéej dama yóbbaale foofu te bu ngoog nu ngi leen di ziar bu baax a baax ak mboolem rek waa kër waa maanaam fédération Xidmatul Lam Fall ko waxee mu yóbbaale ñëpp ba waa Gambie ñi nekk biti réew di sant bu baax a baax di ziar bu baax a baax ak ñaanal suñuy waajur ak njaboot gépp rek di ñaan suñu borom yàggal leen lool te ñaan ko wér ziar bu baax a baax nag Baye Fall yi nga xamante ni saa su ne dañuy ànd ak ñun ci liggéey bi gis nga sëñ Mbay Jaw mu ngi nii am na loo xamante ni sax ñu ngi ko fas yéene ànd ak moom ci liggéey ci dinañ si ñëw incha allah sëñ Mamour si yeneen i jotaay waaye te sëñ Mamadou Ndoye Diagne duñu tay benn yoon wax mboolem njabootu Alaaji Cheikh Diagne leen di ziar bu baax a baax si limee sëñ Alioune Diagne ak kon kii di sëñ Jili waaw ñu leen di ziar bu baax a baax ak soxna yi ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem waa kër ga rek di leen ziar bu baax a baax sunu yaay soxna Fan Mbacke Niass waaw mat na ko nag moo ñu def lii moo nu ko baaxee si jotaay bi kon nu sant ko bu baax a baax ak sëñ Papis Gadiaga mi nga xamante ni moo jaar si wàllu moom sëñ Cheikh Assou Ndiaye tailleur bi voilà ñu koy ziar bu Papis Gadiaga baax a baax a baax taalibi sëñ Cheikh Assou Ndiaye marché aslem ndeysaan jàmbaar la moom moo ñëw lii ñawal ko murid yi tey ngir ñu indi ko ci jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall gars yi nag mën nañoo sot lool sëñ Daouda mu soxna Fan Mbacke Niass ak soxna Fatou ñi nga xamante ñoo nekk si barab bay ndeysaan di leen ziar bu baax a baax di taxaw ci lii bu baax a baax kon nag bu baax a baax waaw te Poroxaan gaa ngi jub si moom nag Poroxaan da di léppam ca mu dëkk Kaolack nag ndeysaan di mbokk Baye Malick Sarr waaw lii nag moom yitte la ak cofeel si maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax mu yóbbante ñu yu demee nii waaye di ko ñaan suñu borom sunu yaay soxna Sukayna Jong moom itamit def na lu mel nii xam naa du ñàkk fan yi incha allah gars yi dinañ ko gis moom it ñoom mën nañoo sot lool sa yaan ba waaw waaye lépp Cheikh Ibrahima la rek Cheikh Ibrahima mi tax ñu koy def daal yàlla leen bett ci barke moom Cheikh Ibrahima ma sekk jaay ñi nekk si barab bi duñ ko fàtte benn yoon fàttewuñ ko ñoom ñëpp ak jaay yi tey tubaarkàlla di ziar bu baax a baax mboolem mbokki taali bi ñuy topp waaw soxna Seynabou Thiam Baye Fall ndeysaan ñu ngi koy ziar bu baax a baax Cheikh Lo Baye Fall mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp moo xam muy Touba Njaareem fépp rek di ziar bu baax mbokk yi ne guy ndewen gépp rawatina waa kër Baye Cheikh Ndaw itam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax ñoom saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel suñu wayjur yi nekk foofu yëpp ak suñuy soxna suñuy maam suñuy bàjjen ñëpp bàyyiwuñu kenn di ziar bu baax sëñ am di ndaw suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax te mooy ko ak wér sans borom kàtt na ko bu baax a baax waaye di ziar bu baax mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne saa su ne dañuy bàyyi xel ci liggéey bi nga xam ne ñu ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall di beral nuyoo ak ziar ak ñaan sëriñ Abdou Karim Mbacké moom sëriñ Fallu di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax ak mbooleem murid yi koy taxawu foofu yëpp nag sëñ Bassirou Baari ñu ngi koy ziar bu baax mbooleem njabootu sëriñ Touba gi yëpp fàttewuñ kenn mbooleem sëti sëriñ Touba yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax tey ñaan yàlla yàggal fi sëriñ Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir
ñaanal bu baax Serigne Bassirou mu Serigne Abdou Khadir ak mboolem ñi nga xam ne rek Serigne bi daf leen a dénk liggéey bu am solo ci yoonu murit sans borom kàttan lañ ba yeggale ko ci jàmm ak salaam waaye doon lee ziar ak a ñaanal bu baax sàkku ci murit yëpp ñu ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall suñu borom dala ko fa yàggal bu baax a baax a baax bisimilah. ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima bisimilah.